dam la nopp su bëggee suñu war na neex yow so ñu dem def leen ma li ma yàlla def ma noppal leen soo leen ma deful li ma yàlla def man ma jaaxal leen def leen ma li ma yàlla def ma noppal leen yéen boo leen ma deful li ma yàlla def man ma jaaxal leen yoo man dam laa nopp soo bëggee suñu war na neex yow oh soxna si moom man dam laa nopp soo bëggee suñu war na neex yow oh soxna si moom man dam laa nopp soo bëggee suñu war na neex yow so ñu dem def leen ma li ma yàlla def ma noppal leen soo leen ma deful li ma yàlla def man ma jaaxal leen def leen ma li ma yàlla def ma noppal leen yéen boo leen ma deful li ma yàlla def man ma jaaxal leen yoo man dam laa nopp soo bëggee suñu war na neex yow oh soxna si moom man dam laa nopp soo bëggee suñu war na neex yow oh soxna si moom man dam laa nopp soo bëggee suñu war na neex yow so ñu dem def leen ma li ma yàlla def ma noppal leen soo leen ma deful li ma yàlla def man ma jaaxal leen abari di nga tardé nag boo moytul di nga tardé nag da ngay tardé di yow xam nga woon Dubaay yi ñoom duñu xaaraate te du xam nga loolu waaw baax na balaa ngay jël fi oto bi bay dem aéroport bee fekk woon Dubaay yi dem nañ de war naa la ko sant bi de tax na sax bëggatuma dem. gunge la rek demal. waaye nag moom sama xel dalul moom. laay moom yàq na la nag. gunge la rek parce que dolli naa juróomi piis. waaw mi ngi ci laay création. bàyyi la ko waaw dina la ko ñëwal. waaye nag chéri il faut ngay wéttali xale yi. il faut ngay wéttali xale yi ndax li may def nii yow mi la war ndax saa yi ma wootee jot boîte vocale bu ma wootee ci fixe bi duma la jot. loolu man maa ngi wéetali xale yi xam nga yooyu ay réseau la affaire réseau moo tax sama téléphone bii yaa ngi dégg kii maa ngi leen di wéetali yow tam du bas. chéri chaque jour réseau loolu moom man mënuma koo gëm fixe bi dama ciy woote ñu ne ma nekkoo fi te xale yi amuñu ku dul yow man nekkuma fi ah. yow tam nag maanaam yow dé li ngay wax nii yëpp démb wax nga ko waxtaan nañ ci ba ci guddi bu mu waxtaan ba fajar. kan kari haali sa yalti kari ara haalni mi haali ɗum ɗon kari wonte ko ñan haalani gonti damay ñaaxaat rek gis nga wax du doy ndax yow mi ku nekk yow fu ñu toll waxtaan ak yow yaa ngi dégg xool ko muy ñàng waaw bàyyi ñàngal mi nag muy ñàngal nag boo ñàngalee nag du ma mën a def Mariama naam Mayram aywa sama ma jaay dem waay. gis nga de waaye nag benn weer yàggul. yow lii daal nga def ci bële bi. nga ka bay yegg si xanaa ay borom avion bi wax ma fere retour. yow man nga ko toppatoo bu baax de. amul benn problème. dégg nga. moom gisay bàyyi ko sama loxo dekk rek la bëgg. yow nee na ma nag da ngay dóor xale yi rek. dóor. day dóor yaay day dóor xale yi rek day fiat ala am fiat. bàyyi dóor bi ay day dóor say doom lañu bu ñu defee naka su dul noonu woo leen ci néeg waxtaan ak ñoom te nga wàññi dóor bi dóor loo ma la nag de. amul benn problème. dégg nga. waaye nag maman moom du dégg ay wax ay dóor lay dégg. xale la rek da ngay waxtaan ak ñoom rek. nga wàññi dóor yi dégg nga. amul benn loolu problème dafa amee moom mais xoolal sama cheveux bi ma la wax bu ko fàtte. boo bëggee ba indi ñoom ba fii. dinaa la ko indil. boobu day ëpp jënd ma bu yem fii. waaw lépp lay jàmm lépp lay yàlla nay jàmm lépp laa lay indi. dama la xoolal maa ngi fi. amiin amiin amiin. waa chéri loo ko defal ñaar nag yow it. wax nga dëgg yow mooy yow day yàqante ma génn kër gi. déedéet suba ka naw suba ka Fatoumata bintu yaari suru nga mel ni ku may dàq nii. aywa gis nga demal yow jàmm ngay am ndax li tax ma ni jàmm ngay am jigéen boo gis muy wax suma doonoon góor bu doonoon góor du def tous bismillah fatiga falaki naasi amiin yaa boo dellu si ñëw amiin ay jëndeel ko yattin mo dum do bagage gondo to en sa jigéen la jabar danga koy neexal moo ak ne yow soxna si ma sa tool ci xeetu wala neex ba kenn doomu
jékki-jékki rek ne ma yaa ma invité reer. waaw waruma laa invité reer. damaa xam ne rek am na koo rayati. ki ma rey démb waruma ko di. koy wa. xam nga kan laa soxla xaalisam. Paa Yoro. Paa Yoro man. Yoro mii toj koñ bi xamoo ko. Paa Yoro Saw. waaw. waxal leneen. Paa Yoro Saw mel na. Paa Yoro Saw kumis xoolu la. Paa Yoro jabaram day yéeg ci avion yi ko wàcc yor xaalisam bu dul jeex. mu yor këram ba mu doy ko. Paa Yoro et puis nag xoolul jànk ji de. jeeg ji ci boppam lay xool. moo sonal man mii. waaw. yow xam nga ni man duma lekk lu lewul. waxal leneen mais sama biir bii lu lew doo nga ciy dugg. ñu def yow xam nga ni Paa Yoro moom instant bi moom xam naa ni moom xool moom def na. maa ngi wax fi mu toll nii yaa ngi koy def kaf Alaaji. yow looy daw ba jàmm. koy woo. yow. ndey nag gisoo fi ko daw nag. daw moom sa kër di daw. daw ba may génn dangaa mel ni kuy. daw yi jàmm. xanaa boo ko waxoon dëkk bi de du la gëm mbaa yaa ngi daw këram. looloo ma jaaxal di kon foo jëm. dama doon yeslu ji. yeeslu lan. dama doon jàpp di yesluy préparé. yeesu njàpp daa jàpp ay waay ndaw Samba. da nga doon yeeslu ji waa léegi ana ndox mi ngay yeesloo. dama doon dem fa bërigo yi nekk rotim ndox. bërigo yee nga ba si biir. Alaaji ndox mee nga ba si biir. yow kañ bul wax loolu. danga naan kañ fajar gi si mari njaago nga jëmati. naanati fa ba ne dur. di tërëf si mbedd mi rek ñu naan jëkkëru ndéygay gaa ngay ñëw. loolu mettiwu ma si. di romb sama nawle ñu naan jëkkëru ndéygay baa nga nii. gàddu sa satala gi di guux si koñ bi di ñëw. koo romb rek nag saaga ko ndey amatuma nawle ndax yow. déedéet ndey sa xalaat gàtt na dama la expliquer ndey ku dégg sa bàmmeel magum jëmm ci boppam defuma lu tax may saaga doomi aadama xanaa kon man damaa dof. si nga dëkk. kan ci la dëkk. may ma man sax lii dama kaa waxatul. la wax li nga doon wax ak ñoom saw barki démb lépp a ngi sama biir noppi bi yow nga ne doxaan gi yaa koy jiite. man ma toog ak ñoom saw ku dégg sa bàmmeel man am naa jotu toog ak ñoom saw di wax ak ñoom fu ma ko teg. mbirum doxaan nga. yow nga ne doxaan gi yow yaa koy jiite. li si jig ñoom saw yow jigu la si. man ma toog di wax ak ñoom saw di leen expliquer. maa la dégg. xanaa dégguloo ma kon nga ñoom saw nga dégg waaye man ñàkkuma fayda di leen expliquer. yow li si jëg ñoom saw jigu la si de. tel nag dafa am loo xam ne dama ko mën a boole. loo dul mën a boole. dama bëgg nga wax ma ñaar yoo xam ne duma ko mën a boole laaj ma mooy yan. ndey bàyyil di wax ak man di ma këngax. ma ne la laaj ma mooy yan. nee man ñaar yan la. loolu mooy lan. loolu laa bëgg a dégg. loolu mooy lan. gis nga sa satala bii ak doxaan bi laa dul mën a boole yow sax ku la ka war nga kaa gëm. jëla sa satala explication soxla ma ko dafa saw leen xamal naa la ko de. Alaaji rombal ak sa satala lu waay def sa bopp. rombal bul yaakaar ni am ngóor ci sa jëkkër di fulla ak fayda lii sa fulla. rombal ak sa waaye ku ñunug sa doom yàq sa jëkkër nu ko olof di waxe xaw ma nu ko waxe. kenn du la yàq ndax da ngaa yaakaar ne foo ma fekk di naqaral sa bopp. man la romb yaay sama nattuk àddina xanaa soo ma si rusul sax nga rus si siyaan yaay. ma ne la bul xool ku ma ci rusul. yow demal amatuma na la dem yow ku ma yàq nga jàpp. bu ma waree génn rek génn nag. salaamaaleykum. waaleykum salaam. waa kii Dente. waaw ça va yaa ngi si jàmm bu baax. ça va. ça va. yaa ngi si jàmm. man a jaaxle rek moo ma fi indi. ñaari fan a ngi nii sama cin dara tàpp fa. déedéet waay. ma ne nag naa ñëwoon nga lebal ma ñaari kilo ceeb ak genn waa litre diwlin. fekk samedi ma delloo la. waaw léegi baal ma woo coton si. te doo ma jàppale rek yow tamit nga mel ni ku ma xam. xam nga rek moom mooy patron bi sinon bu ma la jàppalee daf may. am problème woo ko moom sama xarit la. coton si te. Naam. Noto. Amoli. Ko jàll. Jaane ko sëg. Mama nekk waaye namm naa la. sant yàlla. gis naa laa sant gis. sant yow daal ci biir ngay nekk rek. alhamdulilah xam nga tuma marchandise yi. nekk yaa calculé do. dëgg la kay. man jaaxle rek ma tax a jóg. waaw. xale rek laa bàyyi kër ga sama ñaari doom. ma jaaxle nag torop. ñaari fan a ngi nii sama kër cin tàpp. ma ne nag naa ñëwoon nga lebal ma ñaari kilo ceeb ak genn waa litre diwlin. fekk samedi am na lu ma yaakaar mos jotee rek incha allah may delloo la. Jaane xam nga nag biti bi dafa nekk rek laas. affaire inventaire. bor yi nangu nu nekk fi mu toll nii nga baal ma tum. ah déedéet waroo wax loolu yow tamit tee ngaa jàppale rek sa jigéen yow xam nga ne man sama dépense fi laa koy bàyyi. sama lépp si bitig bi la nekk. kon nag su ma amulee war nga maa mën a lebal ba ma jekki delloo la. angkat yang ko su angkat ko no watato. Ceeb bu nga diwlin moom nga ko am. ah jërëjëf. ku baax nga merci waay. kon noonu jaani. da ngay ñëw tuuti dugg Sambour Fouad. lan mooy Sambour Fouad.
ak rew tan non nandi te nga non da ngay dugg tum nga génnaati man sax gars yi seen affaire nu mu yàggee no man du fekkee woon man 2 secondes suma aajo faju maanaam su ma la déggee danga ni nag ma jox ceeb ak diwlin ma fayee la sama bopp. dégg ko wax bi de dama ne nga jàppal ma jàppal la da ngay jàpp mooy wax muy nga jàpp ak ma jàpp dama jàppalantewul yow ko baadoo la ngay ma jàppal la nga jàppal ma yow baadoo laa tax gis nga man ceeb ak diwlin daf maa jaralul jaay sama bopp soo may lebal nga lebal ma te yàlla tax munoo maa lebal te yàlla tax nga bàyyi ma toog xaar yàlla te xam na yàlla dina ñëw munoo maa lebal yaa xam loolu ngay wax mais bu ma laaj sama bopp baadoo la bu bon nii rek ngeen di def di proposé xale jigéen ñi buñ jaaxlee bon bay bëgg a dee na ma àdduna yëpp dégg ndax dangaa baadoo la waaye nag maa ko def man miy jaaxle defi noonu baadoo salaamaaleykum wa rahmatulah. waay yow lii lan la yow koy kuloon. yow laa xuloon yow kan ngay kuloon nii. yow moom laa bëgg a xuloon. toogal waay Fatou yow nag toogal lii lan la. lii mooy lan. mooy li nga gis. toogal nag Fatou waay bàyyi lii waay. yow lii la ñu waxante woon. si lan noonu. suñu rendez-vous bi ñu fixé woon. nga war a ñëw reer si fii. waaw. ma toog samay ginaar teg. ñu naan déet ma jël samay jus teg ci côté beeg fruits yeeg yëpp gisuma la yow foo nekkoon. temps yii sama jabar mu nekk di ma def ay fiire rek affaire fiire lay def surveillance loolu moo xoolal man sa affaire jabar man waxuma ko sa affaire jabar laa bëgg nga jël teg ko fii. 1 heure 2 heures lay woote téléphone xam nga lan affaire whiteboard man ki defar whiteboard moo ma tooñ ki defar whiteboard bi. damay woo ba 2 heures du matin du mu mun a dem fenn loolu moo may téye yow tam Fatou man loolu moo ma téye rek. xoolal wax ju bëri ci ay vibe laa bëggul dama bëgg nga déglu ma ci vibe sama wax ak yow. waaw déglu ma ci vibe sans xoolal xam nga lan laa bëgg nga jàll ci biir nit. maa ngi ñëw nga may menace ma sañ seet la si bàyyis defar garam bu lépp ci bàyyis waxuloo ma sax nice nekk waxoo dara ci bàyyis. damaa jóge si tay loolu bi rek ñëw si yow dee. xam nga lan laa bëgg nag fi mu nekk nii ni nga taxawee nii sañ sa ci baab nga dugg ci néeg bi ci baab ma fekk la foofu ci baab na nga summi lépp nag. nan naa ci baab jàllal ci biir néeg bi. nga gis jàllal ci biir yow amatoo looy taxaw kii. Sita man de ñëwaat naa. consulté jaaxle rek doo dimbali sa jigéen rek te yàlla tax. lan nga bëgg. danga may jàppale rek te yàlla. lan laa la wax. man boo gisee ma ñëwaat. jàppal bi boo gisee ma ñëwaat damaa jaaxle rek te léegi dimbale ma nga lebal ma rek te yàlla rek tax ba sax. dimbal bu nekkee nag loolu moo nekkee dimbal bi yow tam dimbal ma dimbal sa bopp bu indi yaa nga di doon nekk bi. consulté mbaa du yàgg. man su boobaa du yàgg ba nekk woo ko gars yi. 10 secondes tout nga pare. maa ngi koy def de waaye neexuma. jaaxle tout. mbaa kenn du koy def. depuis ma nekk fii dégg nga ko si wax na fi laa nekk si koñ bi de. man kat suma ndaw la ñoo fi nekk kenn xamuma si yooyu. kenn xamuma si yooyu. da nga ma siy tegal dépense 3000 francs. 5000 lu ma yóbbu ma. kaara tout 5000. 5000. Bente. Angkat dong artaya amang kasi. Iya. Dama ko mu jox ceeb waa diwlin asukar a meew. Loolu kese. Xam mi di do. Suma fàttali ko après ma wala téléphone. Tinna. Waaw doon day. Léegi nag. Pare ba xam kenn gis ma. Amul problème. waaye bu mu yàgg de. Duggatuma wala. Ada sambal Purwadi. Ko na to gol. xoolal dégg nga man nekk moom fii di la gàdde sa jëkkër ci xale yi nga ma wax ma xoolal nag mais pas sa jëkkër Kumba Faay dem na fa ñaari yoon fekk ko fa du ma wër nag ci grand place yi di la wëral nag sa jëkkër nag
maman moo ngi nii ma paas la ko sa yaay yow. allo yaay man sant Kumba Fall dem na fa sant te su ma fa demaatee du ma ko fa fekk moom day dox rek lu dem ci grand place bi di ko wër moom man du ma ko def xanaa Kumba Fall waaye man ma fa def. yow depuis sànq ba ma fa demee boo fa demaatee doo ko fa fekk xaw ma lu tax nga bañ yoon ne rek. bu la jooyee na seeti waaw dégg nga mënuluma leen dara Kumba Fall moom dina fa ñaari mais maman du nangoo dem moom mi nii. di wër ay ñu ne wàcc bu man bees. fi nekk man tamit di ko wër nag wax dëgg fa yàlla day dox rek moom du toog day dox rek waa kañ ngay ñëw bul déglu ma fii yow yaa ma war a déglu bul fàtte sama cheveux bi te na gudd nag bu ma indi bi yoon moom bu gàtt moom indi ma cheveux bu gudd ak saak waaw dafa tey maa ngay xool say doom moom naa la moom mënul ko dara. di wëri nit ki ne wàcc bu bees suuf loolu. yow daal la laa bëri yoon na bul wax dara. ndigg bi la ndigg bi déedéet du loxo bi ndigg bi la waaw ndigga bi bu ndigg bi la ndigg bi. Yoro Saw. yow ça va lan lay def si koñ bi. xanaa bala nga ne ma lan nga fi def nga nuyu ma. ah waaw ça va looy def fii nii la. maa mënta xool yow wax ak man. waaw kon naa la yow itam Kumba kon naa la lan ngay def. si dama lay laaj yow li ngay rappi lan la. looy wut fii. xanaa moo sama kër mi ngi fii boo jàddee benn koñ ñaari koñ rek sama kër. yow xam nga ne yow sa kër compté sama kër moo compté. waaw loolu yëpp wax 18h laa la wax sama reer togg naa ko ba pare maa ngi dem xew ba te ñëw 18h sama reer bu mu sedd. waaw loolu. waa dégg rek lu ma la wax. dinaa ñëw reer demal balaa ñuy gis ñun ñaar ñu taxawandoo nii demal waaye waaye yow itam demal rek dinaa ñëw xam naa 18h yow itam nag dinaa ñëw ci yaa. waa dama ne la. na reer bi sedd nga naan ma yaa noonu. waaye demal rek balaa nga kon di gis mu waay. sa jigéen la jabala dañ koy neexal moom ak ne yow soxna si ma sa toor ci xeetu wala neex dama lay wax soo yàkkee sama yére dinañu am problème parce que soxna si moom wax rek ne ma demal si moom mun na ñaw jigéen ak ñaw góor bokkul yaa ngi profité nag di d'ailleurs yëpp mun nañu jël mesure mais finition mesure est-ce que mun nga ko loolu laa lay am ngir wax la. père waaw à la paire de. danga may laaj soxna si. xale bu jigéen teg ko sa wet di neexal pour ñuy ñëw man loolu yëngalu ma de. waaw loolu taxul man may dox si loolu. da ngay mën a ñaw bi mu jaar yoon mënuloo ko xam nga moom mooy indi piis yi. sant ma ko. na jaar yoon. ma ñëwoon si mobile bu rafet. waaw loolu daal man yow daal yaa nekk fi di bari wax. soxna si moom a tooñ rek. léegi da ngay ñëwaale daal lii wala waaw doo ñëw daal c'est bon kon c'est bon. c'est bon waaw c'est bon waaw c'est bon kon jërëjëf. dinaa ñëwaat 2 semaines rek daal une semaine ou 2 semaines mu ñëw. ndax lan mooy képp ku di góor bu góor lu doo sa jigéen la jabala dañ koy neexal moom. temps bi sonn ci boppam laa def egg noppalu rek laa bëgg man. yow lu ma sonal. waaye yow xëy si suba ba léegi di dox nga naan ma lu la sonal. da ngaa bëgg programme. bëgguma programme de. yow de heure moo jógee yaa ngi pour ñu daje tonton Yoro. muy jéenam li sama yoon si tonton Yoro. ma ngay jaar di sax tonton Yoro. nga xam nooy def. ça va na nga def. muy jéenam. ça va na nga def. ah sant yàlla naka mu li nga duy jigéen. waaw loolu kay dara nekk si na nga def ak coono ça va. maa ngi fi. alhamdulilah ça va bien barkella. waaw man si koñ bi laa dëkk. mais nag xam naa xamoo ma. man nag xam naa mais chaque jour dama lay gis bëggoon naa ñëw sa kër sax mais xaw ma ni mu demee situation bi. loolu moo tax ñëwuma. diggal mais nag ku ma neex nga daal. danga maa neex dama laa bëgg dama la estimé daal man danga ma neex. da nga ma estimé quoi. waaw dama la estimé dama la bëgg. diggal parce que da nga bëgg sa bopp nag. adduna noonu la. adduna noonu la na ngeen def ak coono. alhamdulilah malheureusement nag man du ma wax ak si mbedd daal. du ma wax si mbedd sabu mbedd xam nga ku nekk day romb. te man ni responsable la léegi da ngay jël sama ndomboro téléphone. mën naa jël sa numéro. waaw jëlee sama ndombo téléphone bi léegi après nga woo ma téléphone. ñaata la sa numéro. defal 77. 202. 22. amul benn dégg nga. merci merci su ma la woowee na nga jël de. waaw di nga ma jot boo ma woowee rek dinañu waxtaan. boo ma rek ñu waxtaan. maa ko kii rek loo leen mujjee jox na ma numéro soo ko woowee boîte vocale ngay jot. kii doo ko jot. dinaa ko jot. numéro kay mooy li. ndax lan mooy képp ku di góor bu góor lu doo sa jigéen la jabala dañ koy neexal moom. dama ne la
jëf yow may ma nga naan ma mag du ko def na tubay ji dañ waay man lu ne yaa ma koy def loolu lu ne rek loo xam ne musuma ko xam lu ma musul xam rek yow yaa ma koy xamal yow li moo tax te du ma lay woowee katara gees man tur boobu noonu li tax ma tàmm tuddee la katara gees sabu yow affaire katara gees rek nga may def loo waaye li ngay def yéex na de loolu day gaaw maa ngi loxos léegi noonu yéega xaar si nekk si seulement doo ko dem parce que Rasulullah yow man te nga maa jàkkaar rek ah seulement bi dañ yëre bi kat day dañ kay yow soxla ma ci yow lenn damaa bëgg a defal yooyu yu baax delloo la say 12 ans tegal nii rek léegi si meeku naa nag léegi lan moo si des dama bëgg ñu jàkkaarloo ci yu baax léegi nga tey damaa bëgg a defante yow yu baax wala yoo xam ne mosoo koo def kenn mosu la koo def lii la ah affaire yi ñuy jàppee sàcca yi sàcc léegi man sàcca la maa njëkk lii mënootu sàcc ah lii samay manoot la sa mënoon maa ko créé pour yow lii dóorukaay la moom caw la caw léegi noonu man nga bugg dóor ko nii ba nga kontaan rek léegi noonu léegi ma woon ginnaaw waxoon na li ma koy defee tournée ah tournée des ma génn kii ma génn ginnaaw tournée waa koy ah waaw baax waaw baax na léegi waaw loxo yi ci ginnaaw ah ma jox la ah comme nii yaay kumbu yow daal léegi noonu léegi noonu damay kool si kaw wala duma kool si kaw da ngay ak ci kaw te bàyyi ma ak sa bopp oh yo waaw yow lan la waay lan la di mel ni ay sànq lañ moo nekk sama yaram bii di dox sànq lañ man defaguma dara ci waaw ayo yo la ilaha illallah allo kookan la ah Rose ba jàmm la Yoro ñëwagul de jub naa ñaari yoon ci guddi gi di ko xool wante ñëwagul yu gis nga heure bi mu woo 2 heures du matin Yoro day dox rek ñëwagul xale yi nelaw nañ kay waaw moom day taxawaalu rek ba léegi ñëwul waaw ba suba farlu cee ndax loolu mooy képp ku di góor bu góor ñu doon sa jigéen la jabar la dañ koy neexal moom maa nga baali ma xam nga man bu jaar fii moom moo ko jox si ñamu mbaamu foofu. ah dégg la. waaw. ah ñamu mbaamu kon noonu ñamu mbaamu. nga xool ko xam nga dëkk bi dafa metti mu dimbal ko si suma mbaam yi rek. est-ce que yow ñamu mbaamu tu nga soxla bugg daal mun na doon jox la sax ñamu mbaamu war ngaa sukkar ka. boobu boo ko def dee baax. danga may jox war gi suukar. war nga suukar a saabu de yëpp laa la jox. boobu kay baax na. dugg nga. baax na de. mun nga jàll si biir ñu dugg si biir léegi. dugg si biir affaire bi. mu dugg foofu. jàll si biir ñu dugg sambur furwaay. si nekk foofu. mi def ko lan bale wala mu def lan. xam nga tugg affaire góor ak jigéen ñi. góor ak jigéen. ñu nekk foofu tu def tuuti. yu saasa. da ngay dugg tu ñu génnaat. yow xanaa yow dégg nga yaakaar ne ni yaa ko caaga la. léegi nag li nga def si koñ jigéen bu ñëw nga wax ko dugg si nekk foofu. lakk bu fekkee dañu wuti caaga nga wuti ko feneen. waxuma caaga réew sama njaago. boo ko dégg nga dugal si nekk foofu. ba wuti caaga dañ ko wuti feneen. maa njaago. mii ne. xam nga yaa ngi ma tooñ. li nga nekk si koñ bi yëpp xam na. waa génne suma biti. buntu mbedd boo demee ñu ngi lay waxtaan. génne suma biti gi.
génn ma. ah yaa ngi saa. laali ma génn joxoon. génn génn sama biti. génn sama biti. bi yaa ma ñëw bëgguma lebal la saabu ma bañ la saabu amul boobu nga wax lan moo nekkee boobu. bu ma tooñ. man du ma bu ma tooñ. yow yaa nekkee caga bu international. du si nga buggee saabu du ma la jox saabu tous laa la jox saabu. si nga dugal sama biti dugal sama biti. caga bu mag la. nga waxee ma caga bu mag la si nga waxee ma. bon na te musiba doo am ma bon na sama ñaata ye ma ñaata ye nen ma amul nañu ànd ak tabu Ali Njaago laal la seen nijaay bi caga la. ay dégg nga noonu mu ma tuuma dégg nga noonu mu ma tuuma moom la nga saabu de wax naa la saabu de amul la nga bëgg la nga bëgg mu dugal si néeg génne sama biti dama la tay léegi nag génne sama biti waa léegi man dinaa la jox amul mu nekk seytaan baaga ne bëgguma mu nekk seytaan caga bi subhana caga bu bon na faama bii doo ko ñam de waa demal dinaa la wutu beneen bii doo ko ñam caga bu bon waa demal dinaa la jox farlu cee ndax loolu mooy képp ku di góor bu góor mu joor sa jigéen la jabar yow boo ne xaalis mu ne ni kër gi nga bu ñàkkee nga ñëw kër maay kan moo dem kër ñàkk dem kër dindi nga ñëw kër ma dama nga toog di nga waxtaan te di nga ko am ko yow looy wax ni yow bu ñàkkee nga dem kër dindi nga bu ñëw bu am bu ko gisoo ma dem kër dimbe nga laa lay wax ni man as gor laa waaye mënoon na kër dimbe nga jabar waaye yow mënoon na kër dimbe ma ana ci mekaay maa ngi di daju ci banque bi demal ma jox la sa xaalis waa yow mu jox ko sa xaalis asalaamaaleykum na ngeen def Maye jox ma Mari kaay ma jox la sa xaalis yow lan la Mari dégg nga ma yore juróomi ñaari fukk ana sama juróomi ñaari fukk xam nga lan la Mari dinaa la fay sa juróom-ñaar fukk te yow kañ laa la masa yor juróom-ñaar fukk dafayu ma la ko càmm ndi dégg nga ma yore juróomi ñaari fukk samedi ñëw naa fii càmm ndi nga ñëw fi ama dégg nga man de gàmmul jox ma si ma kaale jox ma naan dinaa la jox sa xaalis ñëw ma jox la sa kaay ma jox la sa xaalis jox ma kaay kaale yow 225 laa la amee ah juróomi ñaari fukk 250 la wan juróom fukk la wan am jaay ma defal ma ñaari demi fii defe manqué de bu gën nga beme si ma kaale defal ma ñaari demi manqué de ma ñëw léegi nga koo xëy ni bala ngaa naanam ak naanam mu ne di wax lu ne mu dugg ci ada may ñëw mbay moom jub danga bu màgg la waaye wax di ñaaw jooju bu màgg la xam nga ni mooy bu ñëpp meloon ni man yow léegi nga avancé ah baax na léegi nga dem sa ji ñu bu danga bu màgg bi tey di waxtaan foofu tey ah yow kër gi mi nga waaye yow mosoo maa gis kër kenn dimi nga kër gi mi nga man li ma bokk ak yow bokkuma ko dimbe nga mu naan ma kër dimbe nga mu ngay jaare danga maa masa ma me defal la waaye danga maa masa gis ci dimbe nga yow kay moom boo may waxal dangay wax lu ma def waaye bul ma bëgg a wax yow man nag yow yàgg na bu yàgg sutil lii maa ngi sotti wante dëgg dama lee wax dëgg waaye Mari loo may waxee dëgg mel ni ku nekkul ci dëgg man yow de xam naa ne Mari de nit moom ma wax ku ñëw naan fii moom ma wax yow léegi dégg nga kan moo dem me bàyyi foofu loo ma jaay ni ñaata luus nga ma defal def na ñaari luus foofu def na ñaari luus def nga ñaari wante léegi léegi li ñaata luus bu ngeen def nga ñaari luus noo defee ñaari def na ñaari luus foofu waaye yow defoo dara may dem lay laaj ana sa xarit boobu xarit ba cukkute cukkute kan cukkute man ko siita la tudd mu naan ma cukkute kala ko mani muy jaari foofu moom muy utu ñamu mbaam mu bëgg muy def saay bu mu ne danga faa jaar mu lay def yëfi saay ko siita moo def me ke bëgg def foofu waaw ko siita mboram gi noonu lañ koy bàyyee boo ko waxee ma gëm ko na gis nga koñ ba ñu nekk te den na jabari jàmbur yëpp boo ñëwee ci bitig bi di jënd mu santaas la ah loolu baaxul man dama loolu doon nga utu di baax ñamu mbaam mu bëgg muy def si saay te man dama dëgg beneen waa ji yoro kan yoro waaw ñoom yaari moo ànd yoro moo ko gëne bon sax kooku moom dee bon dee saay waaye yow xam ne la sawa gën a bon sawa gën a doon du dara yow seew bu fekkoon dégg nga ni baax na danga may déglu bu fekkoon baax na teranga yi ko yàlla may mu gestu ñu ci waaye du ko def baa yow doo dugg ci loolu as loolu baaxul le Mari xamee woo ma loolu li góori moom nga dem si jabari jàmbur baaxul
bu def jabaru jàmbur ñu def si jabaru foofu. ku dem ci jabaru jàmbur ñu dem ci sa jabar. baaxul maa la wax loolu maam waaw ku dem ci sa jabar gi ñu dem ci jabar. mbay yow moom tey da ngay si ma seng bi neex na de. sa ngi ko ka neexal ku ko jënd nag. ah kër njaagu moom mel noonu rek. ki jënd sum-sum nag. ki jënd sum-sum. waaw njaagu moo indi sum-sum rek kër njaagu moo mel nii bokk naa ne sum-sum. njaagu moo indi sum-sum nag. boo dugg da ngay jub boo génn da ngay dégg. fii de ko fii dëng yaa ko dëngal. fii mooy kër njaagu rek kër mari. waa. kii man na yow. tey moom doo nelaw fii. tey moom du ma la jox basang da nga ñibbi. mais tey moom waaye mari sa wax ci par ba nga bari wax waaye. du ma la bàyyi nga nelaw fii. keroog da nga nelaw kër bi kenn mënul télé fii. ba ma wax waaye danga ma fa indi woon ba ma fa yóbbu. danga ma indi woon ba may yóbbu. kaay nga génne fii. yow bu ma mari bul ma ba ma fi ba may yóbbu waaye yóbbu. damay indi kalaatmaa fii. kaay nga génne fii da nga ñibbi. ba ma Potete fii doo poche bi ma dugal si poche bi léegi. waaye ma may. génne jox jogoon yaakaar ne fu may doole. déedéet waay. ba ma booy génn dama ko koy. génneel si biir kër laa wax. mine fuli me kontu génneel. fii kër njaagu la fii kër njaagu la boo dugg da ngay jóg boo génne nga denge. génneel fii demal. lan ngay def fii ah lan ngay def fii kër kii nga xam ni dafa bon ba ñu xam ni dafa bon. yaa meggi de bon yow yaa meggi de bon nga mel ni gëlëm si njoolaay bi. man su ma nekkee kër xanaa kon yow mbaam xuux nga. mine boo wax mbaamu xuux de. bu ma wax mbaamu xuux. yow xanaa mbaam xuux nga la yow nga dëkk gëlëm si njoolaay bi. sol laay am na lu may seet. loo ko seetu foofu am na lu may seet Marie. laa nga seetu foofu am na lu may seet de. loo seetu foofu. maa ngi seet garab islamu chrétien waaye kon ma torakal la. man tamit moom lekkool. kon ma torakal la. demeli fële la wax. puusal fële puusal fële. yow lan ngay doyee nii yow tamit ah. seetaan man ne dinaa dem kër Dimbingo. demeli kër Dimbingo dinaa dem kër Dimbingo. waaw demeli foofu di si Dimbingo. doxal ñu dem waay. yow saa nga yow yëpp xam na. barki Rasul laay bu ma xoolul woon li ma la wax. te dinaa la signalé. dinaa la signalé amuloo licence. amuloo doxal waay. xam nga amoo licence sangara. xam nga amuloo licence sangara. waaw baax na waaw dafa jeexul. lii yëpp yaa ma ko indil waay doxal nga tey nekkal nit. nekkal nit def waay ma ndànk waay man saw damaa defe ne fi ne nit ay ci montagne lay dox ay saw bàyyi ma waay bu may yaa ngi jënga bu ma profité waay voilà jox ma lii saw jox ma sama sum doxal ñu dem ma ne lii tey sa doom bu la gisee musiba dal la de teel satala bi man duma ko téye balaa ñuy foog man la doxal mbaay nga jub doxal waay jubal mbaay nekkal bu mën a jàppee nit ñi dañuy kam kii kan la doxal saw defal ndànk waay doxal waay yow xam nga kilifa du def lii waay cum waru woon sama yaay rek ma créé la xoolal fi nga génn rek yow man bégaluma la sa baay laay bégal nga ñàkk fay ndax sama yaay ngeen taxawal ma wax ak yow doo am lu ma la bëgg a wax damay bañ a tooy walla waaw mais defal ndànk rek démb dafa amoon loo xam ne dama la ko bëggoon wax mais dama ko fàtt baa jàmm waaw xam nga ne waa ki may liggéeyal gii di waaw xam naa ko sama patron bi neen dafiy ñëw seet suñu dimanche loolu rafet na waaw man xam nga man li may tardé moom dafa bëri chaque jour bu may société bu ma fee ñëw damay tardé léegi nag par la suite dama doon laaj nag mu fan nga dëkk ma naan ko man maa ngi dëkk ba benn bara côté Malika léegi nag dafa jënd kër fii Malika bii nee na nag balaa muy toxu si dafa bëgg a ñëw xam kër gi seet suñu quoi loolu rafet na voilà mais nag li ma dérangé si affaire bi yëpp mooy paa yi sama xaytu papa yi ñëw fii di grand place loolu neex ma bëgguma jour boobu sama patron bi ñëw fekk leen fi parce que xam nga man fi may liggéeyee dañ ma jox cër dañ ma respecté te bu ma ñëwee fii paa yi seen bëri wax loolu du ma neex man daal nga bëggoon nga wax ak sama papa ba jour boobu bu ñuy def grand place sax si buntu kër gi ñoo xam ñu def fa quoi. Siam Ndiaye bàyyil ma paa yi sa patron su ñëwee dina fekk sa baay man mii dina waxtaan ak man lu ñu wax nga ne paa yi danga soof te bëri commandement. paa yi dañoo bëri wax mais li ngay kaas da nga compliqué may ma sama jàmm. mais man moo xamoon sax du ma la ko wax yow chaque jour nii la su ma leen waxee benn affaire rek ngeen nekk fi di ko kii waaye yow ban paa waaye bu ñu nekk fi waaye. xanaa bi ma waxee ni maa ngi ñëw ak léegi léwal bi war na mun a pare. nii noonu dama am rendez-vous bu ma war a dem nii léegi moo tax. saw wuyu ma saw boo woote woon ñu teg ataay bi boo woote woon ñu teg ataay bi man heureusement non sécurité la
waaye man bu dee jamono jama koy teg heure bi fekk na mu pare yow bu la sa wootee 9 heures la mu woo mu ne mu ngi ñëw ci laawol bi ma ne ko nga wooñ ma xel loolu tan moo taxoon ma wax loolu si nga yow Bassirou yow li ngay def di jikkoy mag de ban jikkoy mag ku fekkoon jigéen sa kaw nga ne mbuus la perméable la man maa la wax man de la jigéen man la perméable otu yam jigéen dama doon wax joo xam si ne concerné la halaka gasi Bassirou halaka Bassirou si wa ataya o kay gasa lawol do mon da do ada te ko jarat ay ñaari baralo voilà ça fait location sax saw ko si te yaa ngi may dégg dimanche damay am gan gu ma war a seet ci kër gi ngeen solo ba ne sogu ñëw sagal ma ndax sama patron ci boppam moo may seet si mun naa ko noonu yaa ngi dégg ngeen ñëw sagal ma bu fi ñëwee xam na fekk na fi ay baayam ban heure dimanche 5 heures waxtu ngoon wi la rek takkusaan waaw bu passé tuuti rek la fa la nit di gan di ñëw yee 5 heures nag dama war a dem si Fatou Fall sama diryanke bi dama war a dem si moom sabu def maa jóg rendez-vous 5 heures pour ma ñëw fa mooy sama diryanke bi yàlla dénk rek amuloo ko amul diryanke amul dara ati naatu di yaagal saw foog ma wax ak yow taya bët bu rusul toj saw mënoo dina soxla nuy teew te yow bu la soxlaa doo déplacé mel na ku nu xeeb yow dafa mel ni loxoy kajoor gi weesaloo yow dañ cee bokku laa man sama ma loolu yow tamit am waay yow tey boo deewoon fi ñan ñoo la suul ñun góor ñaa mu wax sama diryanke bi bu ko soxlaa tuy o yaata waaye léegi xarum dugdaade jaraani dugdaade ban heure lay ñëw 5 heures pour nga da war a ñëw dinaa ñëw du ñëw waa léegi dinaa ñëw du ñëw léegi dinaa ñëw bu dee ñëw le rek du ñëw dinaa ñëw say mbir bala ngaa nungu rek foog nga population ak nit ñi ba population am dinaa ñëw Bassirou siiw damay ñëw ba léegi 5 heures dinaa ñëw loolu kay baax na dinaa ci fekkee mu ñëw léegi nag yaa ne woon bu ma waxatee ak moom waaw waaye nag kii dinaa dal ci kaw xoolal yére mi ba mu gëjee sangu yàgg na man heureusement li may noosi kër la maa yow say bagage du ma ko laal mu wi ma noonu yow muy ma nag bu yàgg na barki jëm di la gis sangu mbiya mi sangaan woppu haala nan barki dembu waay Bassirou won service seede waay defal service seede waay ne del doo sangu loolu nga toog 3 jours sangu loolu bul ma wax benn fan waay benn fan rek waruloo ko toog ngay wax siiw ataaya maa la wax loolu noonu jarul xeelu man mii may papaam maa ko jur ndeyam a ngi nii ñii samay xarit la waaye nag ku baax nga waaw ndax nag mënoon nga noo xet ne ay jëri yoo la ñu kandagal lu ne nga dugg ci xeer ñu toog fi nga toog te du tee kii sama doom ji li nga cërloo moom saa bu ne dañ xokk waaw yaa ngi nekk ak moom te dangaa gore ndax balaa la 25 mu ñëw nañu papa lii lañ ma jox yaay lii lañ ma fay ñu faj ci li soxla bu patron yépp nag meloon ni yow mii Sénégal nag dina jëm kanam waaw chef de société bu ñu meloon nag moom mii Sénégal jëm kanam waaw ndax nekk ak yow di la nemmeeku ak ni jamono métier léegi jot yombul bu xewlee nga daal di ñëw ak xew moom mën a doon bu dee ngénte mu daal di ñëw wala mu yóbbante bu dee tuur mu daal di ñëw wala mu yóbbante bu dee takkasaali ko noonu ba bu dee dëgg mu daal di ñëw def participation kon ko baax na yow nag wuute nga ñi nga xamante ni dañuy toog fa ñu toog jël seen téléphone nga nekk ci naqar jël seen téléphone naan merci Babou dal na ma rappel waaw mais ko dañ wallaahi mais li mu wax kale bi moo baax kii baaxul parce que kii moo baax kale déedéet sama doom yow baaxul kii moo baax tey moo baax yow moo baax wa rahmatullah saw boo sumee jox na alhamdulilah waaye yow waaye yow kii du jàngate la ilaha illallah lii de yàlla rek moo ko mun seetal ma lii rek ça va très bien depuis boobu ba léegi tax keroog dama wàcce ci oto bii sama kenn dem yeeg man jël ma sa numéro téléphone waroon naa mun a jël sa numéro téléphone ay sa taw ko merci mi ma merci kam waaye lii yàlla rek moo ko mën ci na ngeen def ak coono tey xam nga lu ñuy def jox ma numéro téléphone bi léegi balaa ma koy fàtte saa
kamu noonu kii kan mbaay la. waaw man la sama doom la seen société bi. kii dama koo kam. waaw jot ci numéro jot jokko. dama koo kam dafa maa musu yóbbaale ci oto moom mii. yaakaar naa woon sax nag naa ko gisaat. ma xamal la loolu dafa baax boo gisee ma laaj ko numéro téléphone loolu moo tax. kon du leneen. c'est normal c'est normal. dégg nga te ngeen service ni c'est la civilisation mooy yokk sa valeur. il faut ngeen service. moom Sow moom lu mu wax noonu. lu mu wax noonu. lu mu wax noonu. waaye xam nga ni tooñ na ma waaye tooñ na ma lii kay xam nga tooñ na lii tooñ la laay yow tam nag xam nga ne lii tooñ nga ma waaye yow tam nag laay. nii nag. lu xew. waaye xoolal lii. mais lii mooy li jaadu. déedéet laay nag lii nag moom xam nga lii moom tooñ mënul weesu lii. yow toog fii. sa toog léegi mënul toog këram. ndax bu ma romb ñu savouré ma di ma savouré. beneen bi ci des mooy. bu ma génnee dañuy yaakaar man la te fekk yow la ak sa tante. xamuñu fii dañ fay nekk pour di bégal client yi. waaw tamit bu ñu soñoon fii ku fi dugg ba génn da ngay kontaan mais pas nga mer. yow la ak Rose de. kon baax tooñ nga fi. kon baax lii nag téyel ma ko dew ma kër ga direct. toos foo jëm nii. dew ma direct lii du ma ko yóbbu direct. mbaa sama mu pànc ndar yee. bu mu xam ni sax jaaroon téyel ma ko suba naa yónni kale mu ñëw dégg. dégg nga de. sa jigéen la jabala dañ koy neexal moom ak ne yow soxna si ma sa toor ci xeet bu wana neex ba kenn doom wana maa dina laaj man xaamoo Pakalambaay fii buntu Pikine fii chaque jour maa ngi fi man xaw ma woon damay gis njàmbur SA bi nii rek mais kalaatuma sax ni yow kon ndege li moo nekk sa métier. fii laa nekk. kalaat moom yow xanaa xamoo Pakalambaay fii. Pakalambaay ñoom ñëpp xam nañ ma. waaw. sabu sama jabar bi muy kii duus yi karukaase yi. waaw karukaase bi ñoom ñoo ma ko jaay. waaye bu loolu weesoo loolu moo tax. soo ma waxoon ne ma yaa ngi ba kili korop damay ñëw ndax yàlla moo dagal li ma yëg si yow ma yëg ko si yow ndax jaral nga ma. monsieur Sow li nga wax dëgg la mais comme ni ma la ko waxee rek gis nga yii dañ koy jël si léegi su man ci yii laay yëngu. kon di ngay jaay bool. ay ustensiles ay casseroles yu solide yoo xam ne mën nga ci togg sax ñàkkatal du xam du def dara. fàttali nga ma suñu koñ bokk naa daayira si ñoom. dinaa leen wax ñu ñëw suñu bool yi ñu war a dem si gàmmu bi ñu ñëw fii jël ko. lépp la ñuy def donc temps ci boppam moo amul. ni ma la ko waxee da ngay jël da may woo numéro bi ma la jox. waaw wala nga woo ma vendredi soir incha allah. vendredi. waaw vendredi man mosoon naa la woo ci numéro bi ma joxoon waaye dafa am benn xale bu góor boo xam ne moom laa ci moom moo wuyu. ban numéro la. 77 la 638. 30 22. 30 22. voilà boobu numéro société bi la. bu ma jox numéro société nag. jox ma sa numéro kay moo gën nga may jox numéro société. voilà dañuy jël sama numéro personnel. waaw jox ma numéro personnel bi. voilà ñu ngi 77. 644. 644. 37. 37 waaw. 31. waaw baax na mooy sama numéro là tu pourras me joindre personnellement. maanaam seen usine bi fii soriwul de. waaw usine baa ngi nii bu ñu paree dañuy dem nga dem visiter xool. dem kenn visiter xool. lu muy demee. du yàq sa temps. non du yàq sama temps mais nag may ma def benn livraison ma ndaw signé leen affaire yi. ok et puis ma woo chauffeur bi mu yóbbu la. acca nañ dem xool ma kaar nga ci biti. waaw amul problème juste 2 minutes salle d'attente bi. voilà merci merci beaucoup. en tout cas merci beaucoup kontaan naa de. maa ngi góor baax na jigéen baax na. dëgg la dëgg la. góor baax na jigéen baax na. dëgg la monsieur Sow. jigéen foo gis muy wax su ma doon góor su nekkee góor du def dara. ndax lan mooy képp ku di góor bu góor lu doon sa sër jigéen la jabala dañ koy neexal moom ak ne yow soxna si ma sa toor ci xeet bu wana neex ba kenn doom wana maa dina laaj jàmm ak salaam képp ku di góor bu góor lu doon sa sër jigéen la jabala dañ koy neexal yow misaal maa ngi yow
bisimilah monsieur Sow. alhamdulilah. nakariwul kam nag. nakariwul xam kay nakariwul xam. nakariwul kam. nakariwul xam kay. même gis nga bi taw bi yëpp da koo xam dama ko wax kër bi rek. wax ko kër bi fan la nekk rek hésité wul sax te ma indi si kër bi. dëgg la nakariwul xam ndax di ko jar rek moo ko jar nag. dëgg la lépp jàmm. waaw sant yàlla bu wér te nekk njaboot bi mbaa ñëpp a ngi si jàmm. alhamdulilah. alhamdulilah. non ça va man di nga sant moom macha allah. très bien habitué. te lépp pour yow la. ni ko responsable bi defee rek lépp pour yow la. kontaan naa de. responsable lañu. dëgg la kon nekkee responsable da ngay def yëpp responsable. dëgg la moo tax moo tax. ni nga def tamit noonu la ndax téléphone kenn du ci wax. dëgg la. ndax ñëw naa si bureau nga war ma foofu bërëb liggéeyukaay. effectivement. waaye dama laa bëgg xamal ne la man kañu ma ci caakaan. dëgg la. du ma ko dog te du ma ko wax. responsable la. dëgg la. ñëw sa kër waaye di la xamal ne la man dama laa bëgg te yàlla tax man nag bëgguma la ngir caakaan. dégg naa la ko wax dama laa bëgg ndax yàlla dafa dogal ma bëgg la. bëgguma la ndax xaalis ndax sama jabar maa ko def financé jox ko 25 millions mu dem Dubaï tey jii di jaay di jënda. loolu de baax na si ko da ngay am yërmande yéen yërmante vice versa. moo tax bi ma koolee yàlla boole ñu ma gis la ma xam ne yàlla du def dara loo xamante ni bii ni daf koy def rek mu nekkat si ngelaw li noonu. ma soxla fu ma wétti damay toog di ko namma damay toog may wéet damay toog nekk man kese ak xale yi ndaw yi si kër gi. wéetaay boobu noonu laa bugg ku ma wéttal au moins yooyu laa bugg ku ma wéttal te yow la ma yàlla booleel pour nga wéttal ma. yow yaa ngi may ne sa jabar day dem Dubaï. il fallait un mois bu ñëwee fi une semaine mais est-ce que du solitude boobu nga bëgg a combler man sama wet man. parce que su manqué wu ma jigéen nag macha allah jigéen ñi bëgg ma ànd ak ñoom bari nañu macha allah ay yow laa kon bu doon loolu rek wëttal rek jigéen rek femme rek ñi toppa sama ginnaaw bari na bi. parce que dafa am ci yoo xam ne man xelima ci je suis une grande dame j'ai pas le temps liggéey daal moo nekk sama bopp bi. te bëgguma fi toog di dugg ci ay affaire amour yoo xam ne demain ça va me créer des ennuis vu les expériences man yi ma dund. dama koo bañ bi damaa ñëw ni boobu pour ñëw wax nga parce que Rasul laay boo ma ko jaralul woon du ma ko jóg di ko wax. te su ma la naree trompé yow yàlla na nga ma trompé yow bu ma la naree war yàlla na nga ma war yow. te question dama laa noobu caakaan moo tax muy ñëw nii di wax bi bari nii de. du ma dog ci loolu. tajuma ci lu may toog lu ne rek dafay fekk daf ma jug loo wax loo ma sama kol moo la bëgg comme nga dafa am loo xam ni wolof daf koy wax dañuy wax ni kol moo bëgg waaye man sama ruu moo la bëgg ndax kol léeg-léeg day feebar ñu yóbbu ko def France étranger ko def borom kolu këws kon bu fekkee kol boobu moo la bëggoon kon mu jël ko def waaye sama ruu moo la bëgg li muy taw yëpp damaa kuus ñëw àll bi lu lëndëm di watee kuus jàllale ndax jaral nga ma ko de wax nga ma la wax caagaan du ma ci toog te du ma ko wax. bu nekk nii moom j'ai l'impression que comprendre nga ma mais nag li ma bëggoon xam nga mooy lan bu fekkee li ngay wax dëgg la ci yow te damaa bëgg yëpp ñu wekkate ko fëy maa ngi yow fii defar la reer ñu toog reer la nuit sera lii de mooy nangu naa moom du wax day jëf jaratul wax. bu yéegee ci yàlla. am na sa soo nag doo ma ëpp fu la. man pare naa yaa 6 mois. déedéet kay. 6 mois pare naa bi mu pare léegi 6 mois. léegi da ngay toog def comme chez toi ma jóg dugg ci wàll bi. concocter la benn affaire bu ndaw. et puis on va passer à autre chose. merci beaucoup. maa ngi lay waaw ok kon toogal. mets-toi à l'aise maa ngi à l'aise defal comme si t'étais chez toi.
Rësul laa ñu yani neen xale ni seen ñu yani neen di nga kam ni loo aju moo wàccee benn léegi étage bu la neex nga ngay wàcc wala boog yaa ma gën a xam sëgën waaye bis booy yaa ngi jéego. billaahi booy maa ngi jéego. ba ma paree yàgg na mais paa bi moo ma fa nekk di ma yónni sew mais pare naa bu yàgg booy. booy yow est-ce que maa ngi tax sa bunt kër gi di la xaar wala taxaw 4 fois laa tax bunt kër gi di la xaar. jégalu waay jégalu. parce que joxe naa nga booy da yow da ngay teel a ñëw. amul benn ngaal. booy sa paa bi ñëw sa gàlle. paa bu njool bi xam paa saw xam. yoro nga yow paa yoro. waaw sa njëg lay def nag. Magas ngir yàlla mënuma dimbale paa yi gars yow xoolal chaque jour yow li da ngaa may tooñ quoi man paa yu dégg leen rek laay bañ ak gis leen fréquentation bu ñuy def sama gaale sax neexuma su ma sañoon nañ fay génn bàyyi ma ni ma wax paa yi waaye gars xam nga sa gaale yi toog xam nga toog sa gaale am na paa yi ay doxaankat yu mag la doxaan lañuy def paa yi rawat na nag paa bu njool bi mooy fi waa Sega fam yu toog ay waa Sega fi ñu toog maa xam foofu booy benn booy jéeg bu baax fa nekk kooku booy ni moole paa bi dafay kenn xam nga sama patron bi femme boobu ku ko gën a am caractère ci monde amul paa bi doxaan na ko paa Sow paa Sow doxaan na ko non paa bi léegi day fanaan sax mais paa Sow ko bëgg non booy paa bi nag paa bi naanaa la nag paa bee ñu mën yow xam nga booy nuñ ba guddi booy bi mu ñuy xaar booy bi beesam mam fall li xale bu baax booy nan dem nga dem gis ko xool booy bi baax moo booy danga nag jox sa copine yaa gën a xam yow tamit sëgën fan nga nag gis yow fan nga bara ngi nii quoi yow non doo dem chéri waay ma yokkoo si du damay sàcc ku dama la wax dama bëgg tamaate ah ku la ko wax dama ko imaginer rek ah donc bi loolu foog ma imaginer ko ma tegee ko nii voilà bismillah man xanaa luy ragal ginaar man ngaa ragal ginaar yow lekk caaxaan yëpp man ginaar moom ma dàkk xanaa amoo loolu yow kii poulet de chair de kii poulet bicyclette la bicyclette mooy poulet africain vrai poulet africain bicyclette mu ngoo nga xam ne day yëngal sa yaram ah yow bicyclette kay bismillah lekkal chéri lekkal ay waaye Samba ñu koy defee ni ma neexee lekkal bu suur tey moom kër gi yaay borom lu la neex defal xanaa sentiroo gu gingembre bi si ñu xoolal lii lu muy saf kii jigéen na ko defar de loo ci wax saf na saf na xala ma kii yëlul dënn bi sax nga xam ne fa la boobu ñëw xam naa ni mën na nelaw de fii lay même pas se réveiller chérie chérie Chouchou on se réveille là ya lii de neexatul waa doo jóg lii soo yow jógeel yow il fait jour lève-toi allez on se lève na koy jot na nga naan ban heure moo jot kii di jóg yow xanaa lal bee nooy nga branlé denti ngay noppaliku rek après c'est comme ça il faut ça de temps en temps xoolal je t'ai apporté ton petit déj maintenant tout jus de fruits ça te fera du bien là sur ma cuisse jëlee naan tuuti nga mën a yeewu man seulement yow xanaa on t'a jamais apporté le petit déjeuner man galax ni ko lii ça te fera du bien au réveil on prend un bon verre de jus d'orange c'est baax allez ah
la neexee rek kon man kontaan na. sa kër neex na. neex na ok. neex daal ndekete day laqatu rek du sori. yaa ngi waxal sa bopp de. lu neex day laqatu du sori. da nga doon lamb rek. Désormais c'est chez toi hein. Tu viens quand tu veux. Merci. Merci. Et voilà une petite banane. Tac. boo koy lekk moom jëm. ah boo ko lekk lu ñu xool lu ñu koy def banana. banana bu ñor nekk rek lañ ci xam. ah. bu yow suba tey da ngay nice de mais man je comprends pas. Sinon bien dormi quand même. Alhamdulillah. Biddanti kay bien dormi. li neex naa dégg. jàmm la. depuis 7 heures jóg naa ma ne xaaral ma bàyyi la nga nokk tuuti sûrement c'est la fatigue. nokk ci waañ mi di kërën kërën ñu tuuti joxe fa ay tuuti ordre. xam nga jógoo kañ foog ma ñëw yee la. waaw oui. non. waaw waaw ñu waxtaan tuuti rek def la benn confident ndaw. waaw. xam nga nit ki boo ko wóoloo il faut que nga koy wax si lépp parce que je te fais tellement confiance. xam nga sama ñaari jëkkër yooyu ma amoon moom. ñooñu man maa leen rey. dégg nga bu baax. jëkkër yi yaa woon ñooñu maa leen rey. sa jëkkër yi yow. comprendre nga moom. sama ñaari jëkkër yi dee nañu. jëkkër yi ma amoon maa leen rey. de mes propres mains je te dis. waaw. man kay bien sûr. voilà. rëy nga di yow tamit papa nag bu laaj jooy nag ah rëy buñ la dooree fetal buñ la je sais pas buñ la étranglé buñ la posonné la mort c'est la mort. luñ def. léegi nag xam naa moom du la ci fekk jarul sax ma la koy expliquer parce que vraiment xam nga rek nga gis la nga yor xaalis di liggéey xamuñu ni ñu utee sa xaalis di la topp à cause de ton argent xam nga. nekk moom voyage dugg fii génn fii nekk fi di lekk sama xaalis intérêt moo ko dugaloon ci man daal bëgguma woon dama dem ba découvrir ko mu metti ma parce que war neexul daal keneen ki moom jigéen rek daf may waaye yow daf ma koy woon vis-à-vis je pleure matin midi soir je pouvais pas supporter je pouvais pas metti sama alal di ko dilapidé ci xale yu jigéen ñi moo rek la woon mais vraiment actuellement sama xel dafa dal parce que xam naa ni ayant quelqu'un comme toi je peux dormir tranquille parce que vraiment li ma prouvé nii vraiment xam naa ni bëggee rek moo ko xam nga rek je t'assure. man de kii toilette yi nekk ma sangu waaye pour mun a sonn léegi. Un sango? Tu n'as même pas fini ton jus d'orange. Après naa ko àggali naa sangu rek man sangu. Oui, point un peu ñu toog waxtaan tuuti sa yaram bi firi ko tuuti. waaw dugg ma sangoo nag laay gën a mun a firi moo tax il faut que je prenne douce il faut que ma jël douce. fan la toilette. waaw ok y a pas de souci les toilettes sont là voilà donc yëpp nga fa savon bu adapté sa peau. nga sangu donc man je vais aller à la cuisine voir un peu ce que les enfants sont en train de faire. waaw. D'accord. Bon, à tout à l'heure, dégg nga. waaw. Allez, prends soin de toi. waaw. D'accord. képp ku di góor bu góor lu doon sa sër jigéen la jabar la danga koy neexal moom. sonn naa. Baba tay naa.
Yoro mii damaa bëgg mu may ma sama baat ndaxte damaa sonn. ala may baat mooy nekk ci ginnaaw may baat wana nun an rokkay cinnu rek baboya cinnu mënumaa nekk Dubaay di daan sama doole di yónnee moom mu nekk ci lu ko neex mu war a wéttali xale yi defu ko donte man moo ma jox li ma doon liggéeyee man je suis prête ma delloo yëpp li ma joxoon yëpp a delloo ko dama sonn dama may sama baat ndax ma am jàmm loolu rek laa soxla ala wata ala wópp an Yoro dum wala tax nit du ko def nit du def li nga def sabu du mo ni lawol ay amono waxe sabu seytaan mu jaat affaire dokaan yooyu nga xam ne man nekkoon naa si yooyu nekkoon naa si waaye man dootuma si nekk bu keroog may dee di wër na yàlla bi daay wallaay dootuma si ala ay jooy bi comme xëy kilifa bu juumee mu wax ne juumee sabu moom jooy na ndax yow and yow jooy nga nag moom li naka mooy ku noppee màgg nag dangay naka sa magu bopp naka nga sa magu bopp kamal na juum na sabu nangu nag léegi nag wópp po ci maa di bàyyi jooy bi cexit mi leen dara wópp po ci maa di yaan baal ma xàkkee sama soo ma baalul xàkkee bi ma wóor ne yàlla dootuma def xam day métti la baal ma xàkkee Roos baal ma xàkkee Roos man bu ma baal man damaa sonn yow yaay sama kilifa man waroo toog fii ni ma jéggul c'est que dama am lu ma naqari dama la ko war a wax Yoro li ngay def nii foo ko teg lan ngay daw bay daan lan la musuma rus comme tey farlu cee ndax lan mooy képp ku di góor bu góor lu doon sa sër jigéen la jabar dañ koy neexal 3 jours boo toogee gisuloo jarul kaas dinaa ko kaas yow et puis sax yow danga may fontoo wala la yow danga ma yem yow xam nga ne yow chaque jour dañ war di gise yow dinaa ko cooma ak yow foo nekkoon sax wanda xam nga chaque jour damay ñëw lu def lu la neex waaw da nga war di ñëw chaque jour ku mel ni man da ngay ñëw chaque jour loolu moo tax ñu bëggante di maa yow c'est ça waaw boo toogee 3 jours gisuloo waaw xam affaire yi situation yi dafa replis affaire yi dafa replis nga xam affaire yi dafa replis waaw ci ban naka sabu sama jabar dafa jóge Dubaay ñëw sa jabar dafa ñëw waaw jóge léegi man loolu lu ci sama yoon man waaw loolu laa ñëw pour expliquer le te waxal ma dégg te lii si gën a graaw si affaire yi jóge Dubaay bi mooy léegi di ko yëg ni maa ngi doxaan waaw yëg na léegi sama doxaan yi yëpp yëg na ko mais yow da nga war di doxaan parce que nice paa nga xoolal sa mbubb bi nga sol ñu mel ni man ñoo lay dundal xam nga léegi yëg bi mu ko yëg di ko jël décision mu ne léegi moom day bàyyi ma waat léegi man nag bugguma loolu léegi yow loo bëgg sabu ñu waxtaan daal ma ne ko léegi bàyyil man ma bàyyi jël yi su la bàyyee man ma yor la defar nga baax yow man ñëw ma fii pour ay yor defar yow ci loo fi ñëwee affaire Nobel bi mu xam nob naa la ko loolu jeex na daal mënatul am doxaan suñu diggante ñaar rek sabu damaa nopp sama jabar affaire doxaan yi bàyyi naa pour wax la ni la affaire doxaan yi sama diggante gi yow waaw wante nag waaw wante daal waaw wante continuer yow xam nga ne man Pikine laa dëkk te Guirlande laa dëkk man kenn du ma doxaan di ma bàyyi man xool nga ma bu baax
xam naa ne nag peut-être li nga ñëw fekk ma toog nii tuuti mais dama lay wax sama bopp xaaral yow te yow xam nga ma. man yàgg naa ko. nan des quoi. yàgg naa ko non noppi rek ma jóg. yàgg naa ko yow xam nga ne moom yow man xam nga ne moom maa sa jabar sax bokk na. lii yëpp gisoon naa ko. non tegal sa loxo rek tegal sa loxo. loolu indiwuma teguma loxo. dama bëgg nga xool. xool naa. yow xam nga ne yow man maa mën sa jabar yow xam nga loolu man maa mën sa jabar xool ma ci kaw ba ci suuf man dara du sedd. non dama bëgg nga xool ma Fatou xam nga lan la man wax naa la denc ka waay yow nag xaaral yow kon caaxaanu yow xaaral ay wax ay kii ngay nekk posté riiji la. mais dama bëgg nga déglu la fii sama kër la c'est chez moi man kenn du ma doxaan di ma bàyyi. doxaan bàyyi non man Pikine laa dëkk Guirlande. secteur bi ñëpp a ma xam si Guirlande laa dëkk. waaw léegi boo dikkee Guirlande man damay ñibbi man toog ma fii man nekk fii. xoolal toogal ma wax ak yow toogal ma wax ak yow. oto fóot. ñibbi oto fóotam bi. yow munoo ñibbee nii. oto fóotam bi. non kon day yomb. oto fóotam bi man. yow munoo ñibbee oto fóotam bi man. xoolal. oto fóotam bi. teer sa loxo yow munoo ñibbee nii. bul ma këccaat. xaar ma ñëw. c'est ça yow xaar ma rek ma ñëw. si lan. xaar ma ne. kii la muy defar nekk nii. xaar ma rek ma ne. loolu la rek di man ma wax la ko moo gën xam nga ma bañ la ko wax fekki nekkatul si man fekk mi ngi nekkat si yow su nekkatul si man ma wax la ko moo gën nga jàppa ko si yow fekk jàppuma ko si man xam nga dum waawan dum xaaral maa dum natti waade no waanoo nii daal nga wax olof laa la wax ba nga doon ñëw sama kër olof nga doon wax boo naree lu jugul rek doo wax olof yow lan la Yoro Saw yow war nga wàññi yow jaam bu bon nga yow Yoro Saw. loolu dama la doon nax rek loolu ay wax nax loolu danga ma doon wax noonu rek yow war ngaa jàkkaarloog man naan ma bàyyi naa la nobatuma la sama jabar laa nopp yow sa yaram sax du daw yow xanaa tey nga nopp sa jabar. waaw tey jii nga nopp sa jabar dama lay takk. waaw loolu dama la doon nax rek. danga ma doon nax rek yow fan nga ko teg comme nii rek dama la doon nax rek xam nga. dama lay takk ma jël sama yaakaar def ku nekk ñëw bëgg maa takk ma bañ nga dem ba tey jii ñëw taxaw jàkkaarloog man naan man daal bàyyi naa la nii rek. dama ko xam nga moom laa nëbb man wax naa. yow may ma noboo kenn yow noboo kenn bëggoo kenn man xam naa la. taskatu yaakaar bi ku tekkul dara xam nga lu ma la bëgg a xamal fii sama kër la lu ma neex rek moo fiy am yaa ngi dégg xam nga lu ma bëgg nga jugal may ma. may ma sa ñetti morso jugal. man loolu laa bëggoon sax. dama ni nga jug. loolu sax laa bëggoon man jóg sax laa bëggoon. ci biti laa la sa tànk nag moom fi jamono baadoola bu bon bi nga doon tekki woo dara yow. yow warkatu jigéen bi nga doon waaye boo ko defee ba ren di déwén mu jig la ma xam ne yow mbëri ci biti. yow man yaa ma waaye yow man noom naa la rek jël ni histoire. man dama ne la yow may ma laa yow génn sama jabar laa ñoom jël ni histoire. noboo sa jabar boo noboon sa jabar toog sa kër xaar ko ba mu ñëw noboo sa jabar noboo kenn nit ku bon yow génnal ci biti laa la sax li bëgg a bari. man de boo ma tàkkee tey. dama ne la génnal rek. da nga doon yàkkamti ma ñëw. seet si la da ngaa def tey lu jar dàq moo tax ma dàq la ci biti. waaw jëlee sa nekk. xajama rek man nëbbu ma la man. nëbbu ma la non ma par force fu mu am. man laa ko def sax. waaye yow. man ne xam naa ne war ngaa gaaw nag moom. sonn ci boppam laay ci xaar. waaw maa ngi daanu di. di nga daanu ndax tey yow. bee jot ci boppam. waaw xaaral ma tuddee sama bopp bi. baax na ci ma dégg périg bi du mën a def. moo gën daal te nga waxaale ma nag fan nga mujjee ak Pa Yoro Saw ndax ça fait une semaine waxoo ma ci moom dara. kan tonton. xam nga ki ma lay wax bu baax. yow daal ngeen ne ko ma copine. ndeke yow da ngeen doon xale. xaw ma ci woon dara la. mais nu ne def naa ko pour mën kaa am mais mënumaa fexe ba am ko nax naa neexal naa invité naa lépp def naa ko léeg-léeg sax dama koy woo du ma jël dafa bañ ku ko santaas wala ku ko dugal ci Facebook bi wala ku koy jéem a fonto wala ku koy këll-këlle ndekete defu la xale dara. dangaa dëgër bopp ci boppam kumbis yow nee naa la ba sonn Pa Yoro du génn xale nga ne dee dinga ci dugg yaa ngi nii noo mujjee ak moom da lay rejeté dans l'air ngay aéré. yaa ngi nii toog di xoole xam nga lan laa bëgg nga baal ma Pa Yoro Saw ci boppam mu dem bàyyi
waaw day yomb. ah damaa war a lekk te damay lekk. kii dinaa ko am te dinaa ko récupérer. maa ko bind nag. lekk li ma war a instant bi ci boppam wax ak yow moo jot. xam nga lan laa bëgg nga xam. daanu nga nangu ni daanu nga rek mu jeex. daanu nga ci boppam. ndaanaan bu daanu. ndaanaan bu daanu. xool ma. waaye bii yoon xam naa tarkis ngay def bu bon nag. man mës a daanu. baax na daal. baax na. xam naa ne moom Paa Yoro moom. Miss da ngay def. waaw. pare na paase foofu. keroog dangaa paase yére yi furwaase ba pare dafa bëri ay xotteeku xam nga yaa ko def. du ma ne. yow mii la kan la. kaay doomu xarit boobu moo ko doon wax mu abale ko mu paase foofu moo ko lakk foofu. du ma ne. macha allah c'est rafetaay. man de bëgg mel ni comme yow ñebe mel yow tuuti. ndax mu am jëkkër. loolu lay jiw. mu am jëkkër rek. nga baal ma mu ngi dégg si waxtaan léegi bu mu paase mu dégg foofu. mu dégg nga waxtaan wax saa foofu. si Paa Yoro. Paa boobu saa la. léegi bëgg nga moytu ko de. keneen ki demee dugg ci butugu cukkute. bu jaa si butugu bu foofu. da lay wax. borom boutique bi. mu ngi dugg foofu mu ngi uti ñam mu mbaam foofu. moom mu def lépp bu def saa foofu. yow baaxul. moo tax ma bëgg ngeen moytu bu baax yéen a kaale la. góoru saa bu nekk fii. Paa Yoro. moom ak mbay ak cukkute. day umbalaate de. def lee umbal. waaw wuyu ba Mari Jaago demal nga jël paas mi ngi ne si kaw coiffeuse bi nga dem. mu jële ko paas. waaw. nga maa ci dee umbalaate de. waaw jëlal rek nga dem merci. waaw nga baal mbési ba. waaw merci. waa lii. wàcc nag moom ci boppam daanoo ci gën a gaaw. xanaa sax nag moom war nga maa mën a gëm tey. soo ma gëmul nag nga mën a gëm jàmbur yàlla bi jóge si biti ñëw wax la lii tey. kon lii moom seen benn yàqu na fi. du tey. waaye duma tax a bàyyi. kii de lépp lu mu la mënti wax si koñ bi rek xamal ni dëgg la. Allahu akbar. La ilaha illallah. Bitig baa ngi xasaw xonn naaraan nii. ah man ko siita lan moo ko war a dal nii. lu jar mu tëdd fii weji bi ko bii ci biir ni kenn mën a dugg ci kër gi. Bente. waaw. kaay. xanaa boo ñëwee am ci loo ci wax. waaw. yow kii lan moo ko dal ko siita. ah kii de nii la jékki-jékki def daal. xanaa boobu ba léegi ba léegi mi ngi tëdd ci biir. waaw xanaa ñu génnee ko fii baax fii moo gën a fii. waaw nañ ko génne ci biir nañ ko jàpp génne ko ci biir. waaw xanaa la ci biti. jógal ñu dem jógal rek waaye baal sa yi nga def déedéet di nga jóg baal sa jooy yi jógal ñëwal dem. teel ma wantaay gi teel ma neefaay gi ñëwal bàyyi sa yi nga def defal ndànk ñëwal defal ndànk ko si tam. waaye bu jàpp boobu yaa ngi ma gaañ. génnal fii moo gën a féex ñëwal baal ma ñëwal dama lal neefaay. yaa ngi ma gaañi. baal ma dama lay dimbali baal ma lalal Bente lalal basan gi lay toog di toog ci waa ko siti lii lan la ni depuis kañ la daal. bu ma yëngal ne yow tamit yaa ngi ma gaañ. baal ma ñëwal may ma jàppal toogal defal ndànk rek tuddal yàlla toogal ndànk. defal ndànk ba ay gaañ waay dellu ci biir baax yow yaa ko alma wantaay bi tuddal yàlla tuddal yàlla. waa kii suute jàngoro ji lu mu la mën a dalee nga ne na nemm ci biir nii te waxoo ko nit ñi boo woowee sama téléphone bi. aw ma ah. nga ne foofu sa fii mooy. baal ma. yaa ngi yóbbu jàngoro nag. waa ko suute lan moo la war a dal nii. ah. man daal bàyyi. voilà dafa mel ni barki Dembe. waaw ma da jaaw. Madim Jaaw. Madim Jaaw daal mu dugg mu génn si mu génneetu. foofu ba tey si fajar bi kan laa. man de jaxle na. wax léegi yow. gisoo. ma xool déet baax na bël ma ko wan baax na. wuyu ma. comme que nee nga defee niwi. léegi yow booy saw nu muy demee. dama lay laaj poser question booy saw nan lay def. lay def day bari wala day benn. day buttu. day sereti day sar. wala day def directement. la ilaha illallah. déedéet tuddale déedéet wala bàyyi yooyu.
lan ngeen di woote ni lu xew. man bàyyi naa ngénte bi nga woote bi dama tiital yow. foog lan la lu ko jot Sow danaa la woo. kii daal. ci soo ba léegi wubbiwul. bente ngi nii jaaxle jommi. woo ma ñëw xool ko mu tëdd ci lal bi di bërëmu. naan naq bee métti fi ne naq baa ngi fees dell di defar néew yi. ana bente xanaa waxu la ko. bente nee na xamul li ko dal. ma ne ko nag ah. lan ko si te yow lan moo lay métti nii. kii bi moo neewi. ah. nee na naq bi na la ko wan na dafa ndànk wan ko ko nag Sow. wan Sow nag mu ñu xool. wan ko ko. kii bi moo neewi. wan ko fii kon fi neewi. suuf bi. fii la wax moo nee ba ba. wan ko Sow. booy saw nan lay def day booy saw nu muy mel. waaw ay turu but ren. ay but. booy saw. mu ne buy saw day sari day bari. day def du def benn day suisse. ah day mel ni comme booy sangu si ndox yi nekk si kaw. loolu fe maladie sexuelle la. loolu feebar sexuelle la. nga ni ma. maladie sexuelle la. maladie sexuelle. maladie sexuelle la. Sow luy maladie sexuelle. kii dafa soppis xam nga soppis. soppis la loolu kay. soppis yi. nañu dem foofu noonu. sabu moo gën borom taw fekk. noo ko ci mën a jàppale ndax bu loolu day dee léegi di. ñii xam nga nit ñi sida la ñu ragal. déedéet tuddal yàlla. ñi ngay tudd mënoon la dara. ñi ngay tudd mënoon la dara. tuddal yàlla kosita. la ilaha illallah muhammad rasulullah. voilà. sallallahu alayhi wa sallam. ñoo la mën a dimbali ndax nag dañ ñuy dimbali lu ñu soxla nga dox nu. waaw ci bi dafa réeroon. réew mi bii sama yaay bii man. waaw d'accord. moo koy dégg. allo. mais lii moom de. allo. salaamaaleykum. ah waaw kooku day imam la. imam Yoro na nga def. sëy Imdilaay sëy. waaw te nga ma rek yow da ngay woote rek. waaw ñun dañoo am fii suñu benn mbokk kii. bu yor fii boutique. moom nag dafa jékki-jékki feebar moo ko jàpp. waaw. dafa béy la nag dafa bugg affaire jigéen béy la. dama koy metti. nga ni naka bi mu ne nu muy def naka bi. waaw di métti nii. waaw day wañaarul tamit. sonn naa waaw. buy saw mi dafay tàng wala du tàng. waaw day mel ni comme robinet yi nekk si kaw yi rek. loolu mooy niroon. bu fekkee mën nga ma ko indil tey Thiès nga indil ma ko. waaw kon léegi. waaw jóg leen ñu dem jóg leen. woo nga ko nee na ñu ñëw. jóg leen allez. jógal ñu allez. jógal leen jógal yow amuloo lay wax jógal ñu dem. jógal amul. yàlla baal. xaaral waaye góorgóorlu leen ma woo. xaaral. góorgóorlu leen ma wut oto. jógal. defal ndànk. góorgóorlu leen ma wut oto. góorgóorlu leen. ndax loolu mooy képp ku di góor bu góor ñu doo sa jigéen la jabar danga koy neexal moom ak ne yow soxna si ma sa toor ci xeer bu wana neex ba kenn doom wana maa dina laaj jàmm ak salaam képp ku di góor bu góor ñu doo sa jigéen la jabar danga koy neexal yow misaal maa ngi yow. loo ko nama kii man ni ma ko namee sax dafa ëpp moo tax fu fooy dem da nga koy nama. da nga koy nama ndax au moins yi toog du ma ko gis. saalit na fi de. yow xam nga loolu nag. xam nga lan moo bon. tukki sax fa. kon demee dee da ngay ñëw fekk fi néew de. boo demee def 2 mois. astafurlaa. munu ma ko muñ. yaa ngi teg sa bët de. waaye nag gis nga Sow moom mii rek amoon na ko njukkal. wala sax day lépp naan jabari jàmbur warul koo tagg même bu fekkee jëkkëram teel na waaye kii dama koy tagg. ku baax la daal daa koy sant di ko gërëm. ndax nag bu ko neexoon jóge voyage dem ba Dubaï jënd fa say nécessité mag lu ko neex. ñëw yemale ko ci yow ak njabootam waaye déedéet. xoolal ni ma mel. fukki mètre ak juróom-ñaar am naa ci lu ma neex xottil nu ñun ñëpp ñu ñëw ci lu nu neex di aw fu nu neex ca koñ bu nu neex te kenn du nu baale moom mii laa nan nag yaa baax loos yaa baax waaw. bu ma leen ko defal ku ma koy defal. loolay saafara jeex waaw. ku ma koy defal. déedéet bu la neexoon nga bañ ko def nag. roo saafara jeex yàlla na nu yàlla jàppale. saafara jeex yàlla na nu yàlla jàppale. jàngi ngeen ba pare. ana ma maamu.
maman de moo ngi nelaw yee naa ko sax pour mu dugg. ah te daa lay xiir sama moo ngi reer. reer waaw reer na kay. wol ma Marème wol ma Marème. jàng ma la am tamit Rose. yii dama ko xam ay ridde nii. wuy am na ko lañ wax. ah kii seeg mooy woote seeg. kan noonu seeg. du tuuri benn barax bi. xam naa ko waay ki muy defar daal la. maa ko xam moom nag dañ dul xalaat nit bu amee yow sa soxna ñëw. dalul kenn sax nag. doo fi naka naa koy wuyu téléphone. yow soirée bi laay muy ku yàgg. ah déedéet ma jaaree moom la rek ma jaaree moom bi. xam nga Rose li gën a am solo ci àdduna. mooy xam lu baax di ko def. te nag da ngaa xam lu baax di ko def de. di nga ci am de bu soobee yàlla. seeg du bàyyi. jël ko rek xam nga li mu lay wax jël ko. seeg du bàyyi. su ma ko jëlee nga may wax ay wàcc téléphone ay wàcc yu. déedéet. loolu dong lay wax. Marème reer bi pare la. reer waaw reer bi pare bu yàgg. da nga jënd mburu ba pare. waay yàgg na. waaye léegi. waaye yow lay xaar de. ay la. waay lu lay waxtaan boobu la ñëwoon ci lii moom ñam. nag nit ñaa ngi kii toog. yow dama lay door kat nag. dama la waay. waaye lii mën na ko mos a gën. kenn mosu ko. yaa ko li ko jëndee ñëwee ne ko coppi di tànn ji rek. kenn du ko nettali de. parce que gis nga recevement la. waay yow. indi ay affaires yoo xam ne nga koo fay ba rek ba pare. voilà. mënul nekk sax kenn des. waaw bu mënta ñëw rek ak xaar ba kii. yaa ngi na tàkk jàmm ne ñooy. On fait l'appel. Allô? Et oh là, moi j'attends un appel très urgent là, je suis pas là pour ça. xanaa du man rek kay xaar walaay walaay lan lay xaar walaay walaay man rek kay xaar walaay walaay man rek kay xaar may xaar walaay walaay kan lay xaar walaay walaay ma rekkee xaar walaay walaay lan lay xaar walaay walaay demoon naa ba am li ma neex demoon naa bay seeti ñeneen aleykum salaam. demoon naa bay Mbata. alhamdulilah. yettat. Diallo Diallo. Diallo. sëñ bi Diallo so. Mbata Tamba. alhamdulilah. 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 waaw dama doon laajte benn renseignement. xam ndax fii mooy kër Yoro Sow. doo woon ni Diallo ma koy. waaw moom laa soxla woon. Rokhaya. Naan Ba. ar noto oy. kii Yoro lay day sérieux o nii. Maaleykum salaam. Ça va madame?
Ça va. Très bien, merci. Ça va fille? Ça va, alhamdulillah. Ça va ici? Ça va, alhamdulillah. Monsieur Sow la soxla. D'accord. Mais. Ça va, alhamdulillah. Alhamdulillah. Naka tàngoor bi? Ça va, tàng na moom. Alhamdulillah. Merci bien. Naka xale yi? Ça va, alhamdulillah. Alhamdulillah. Bien. Ça va, alhamdulillah. Merci. Ça va, très bien, merci. Dafa tàng nag. Tàng na moom. Excessivement chaud. Tàng na moom. Voilà madame Sow, comme j'ai dit ak paa bi léegi dama toxu fii bu yàggul. Voilà. Donc doon def ay sarax doon def fi maam yi bàyyi woon. Léegi nag ma renseigné wu mu tegtal ma fii parce que dama soxla woon nag. ñu ne ñu monsieur Sow moom il s'y connaît très bien. Voilà donc waaw tax mu ñëwoon rek pour mu jàppale ma ci. Il faut nga def ay ñaan ndax loolu la fi maam bàyyi. waaye soo ko deful rek moom du baax. Ah du baax du baax du baax du baax du baax. loolu la ñu ko bien moom xaaral ma wóor la si. D'accord merci. D'accord merci bien. waaw soo moom tuddee ko bi. Monsieur. dafa soof de. ne ko tout déménagement moom c'est difficile mais. ngeen def ak coono. alhamdulilah. soxna si ñoo ngi def. barikal. na ngeen def ak coono. alhamdulilah barikal. alhamdulilah barikal ça va. alhamdulilah na ngeen def ak coono. Ça va. naka njaboot bi. ñëpp a ngi si jàmm. ñëpp a ngi si jàmm. alhamdulilah. mbokk fan. alhamdulilah barikal. ça va. ça va. barikal. barikal. alhamdulilah. ba doon tempéré. macha allah. alhamdulilah. moom ne daa tukku si woon fii ci koñ bi. léegi moo bëggoon jënd nag. waaw pour def sarax. léegi nag moo am ko ne na ñëw si yow. man. waaw. ak yow Rose xam nga affaire nag yi man bàyyi naa loolu yow xam nga ko. comme yee taa man dew ma fora yow xam nga loolu bàyyi naa. man géej naa dem fora affaire nag yooyu yow. waaye nag danga koy jàppale nag moom mi ngi topp si bees xamul kenn fii. yow sa tur lañ ko wax nu muy def jàppale ko rek. déggoo li mu wax. yow fora si boppam man dama faa géej affaire nag yow boo demee si fora rek di nga am nag. di nga am nag yow xam nga loolu géej naa si. waaw mais moom xam na loolu. Monsieur Sow nag vraiment war nga see jàpp nag parce que vraiment j'ai effectué le déplacement ba fii xam nga ñoom ñu tegtal ma ba fii jàppale ma rek damaa soxla nag yow tamit nag ah oto baa ngi fii ci buntu kër gi boo sonn. jàppale ma rek moom xaar mu sol yére ñoo jënde la jàppale ko rek. waaw yow xam nga man sol sa yére nga ñëw jàppale ko rek sarax ko rek ah yow tamit. day ñëw seen kër maa bëgg tojal ma mënuloo ma tojal maa ngi gën a nekk ban ñëwal ñu dem résultat yi ñu dem foo bugg foofu noonu man ngay bëgg toj léegi farlu cee ndax loolu mooy képp ku di góor bu góor ñu doon sa sër jigéen la jabar la danga koy neexal moom ak ne yow soxna si ma sa toor ci xeet bu wana neex ba kenn doom wana maa dina laaj jàmmal salaam képp ku di góor bu góor ñu doon sa sër jigéen la jabar la danga koy neexal yow misaal maa ngi yow looy def moom toogal ñu ko nekk gan ci biir kër gi. oui
Ah, merci bien. Tu peux bien regarder la voiture, ok? Merci. Merci. waaye bi À tout à bu l'heure. sori ndax di nga may yóbbuwaat léegi tout à l'heure je rentre. yow amoo dara loo wax toogal. kii du sa chauffeur sama chauffeur la. kii yow la. si lan. Monsieur Sow. dama lay laaj monsieur Sow c'est toi ça. danga may xool su may wax ak yow je veux que tu me regardes comme ni nga ma doon xoolee di jàkkaarloog man noonu laa bëgg nga jàkkaarloo ak man. ma ne nga xool ma. man maa ngi lay xool yow laay déglu lan ngay ñëw sama kër suba teel nit yi yeewoo guñu sax nga ñëw taxaw foofu sama jabar tey bu la xamee woon man fan laay jëm man fan laa jëm ah loolu laa bëgg nga wax ma. yow tu te fous de moi. yow pour yow mën nga mën nëbbu biir Sénégal. dama lay laaj yow tu sais que je suis dans ce pays. wala ngaa fàtte. dama lay laaj man mënoo ma réer de il fallait que je vienne pour te montrer que yow lu tuuti nga ci samay mbir yow lii la ñu waxante woon. lu ñu waxante woon lan la ñu waxante woon ma ak yow. yow xamoo lu ñu waxante woon. lan la ñu waxante woon. yow xam nga ni jar na nga ñëw sama kër fajar. yow samedi bu ñu waxante boobu samedi ba léegi jot samedi boobu jotagoo yow ma am samay rendez-vous d'affaires ma bàyyi ko man je passe mon temps à cuisiner defar ba mu baax toog di la xaar de surcroît ba mënul ñëw woo ma ne ma mënoo ñëw. ma lay woo en plus tu te permets de couper ton téléphone. voilà c'était si téléphone bi li tax ma fay sama téléphone parce que sama jabar moo ñëw te man sax dem ni woon damay ñëw waxtaan ak yow franchement man maa coupé téléphone bi li tax ma coupé ko mooy. en plus sama jabar mi ngi woon foofu toog ñu toog mi ngi defar reer du ma ko taal loolu tax ma fay sama téléphone beneen bi si des man bëggoon naa fi ñëw pour wax leen sincèrement man mbëggeel bi nga xam ni maa ngi ko doon wax sama diggante yow c'est faux léegi li nga xam ni xew na fi yëpp si kër gi man je te demandé nga wax nga jéggal ma baal ma. Yoro attends nga ne defoo ma lan. nga baal ma àq ndax man sama jabar laa nopp. te xam naa ne nëbbu ma da ngay foo rek c'est juste pour me tester quoi. tesuma la dama laa wax ne la man sama jabar ñëw ne te man wax dëgg yàlla baal ma àq maa ngi lay wax loolu dégguloo ma baal ma àq si nopp bi nga xam ne wax naa la ko sama jabar laa nopp wax dëgg yàlla moom laa nopp nag moom ñëw na yow kay baal ma àq rek kay diggante bi ku ne ñaanal sa morom fali lay hamdu. ça suffit man du ma sa morom ah yow da nga fàtte li ma la waxoon fii yëpp au début je t'ai pas dit que man je suis une grande dame je suis pas là pour m'amuser waxuma la ko wax naa la ko wala waxuma la ko dama lay laaj. li ma wax lépp c'est faux. kon da ngay fen. waaw. Yoro c'est à moi tu fais ça. yow ñu toog fii lan laa la wax ma ne la man j'ai pas la tête à ça moo tax ma téye sama bopp wax naa la ko wala waxuma la ko dama lay laaj. waa léegi yow man waxoon nga ma ko léegi man bëggoon naa la sama jabar ñëw na d'accord wax ji sax dafa gudd man je te dis maak yow on est cimenté bétonné collé serré amour là ce qu'on a commencé on va terminer ça par force. barki Rasul lay du ñu ko ciment béton kay di seere ko dañuy wut marto toj ko la ñu koy def sabu man noobu ma ne sama jabar laa nopp duma ko nangu ciment non par force la laa wax par force la laa wax par force la c'est ça la ñuy xool par force la laa wax yow tu vas m'aimer de gré ou de force cimenté bétonné collé serré. barki Rasul lay maa ko la période boobu laay wut marto toj lépp nga am lépp laay wut toj ko yow yaa ngi koy yow amour bi c'est par force je dis c'est par force. waaw yow c'est par force yow tu te fous de moi laa wax. kii du yow na yow day tënni nii. man xoolal boo yaakaaree xoolal loo mu ne yow ñëw naa wax la pardon. mu génn kii yow amul nekk si sama jabar laa wax pardon. sama jabar laa wax na mu mën a. yow tu oses me dire ça yow. j'ai osé. tu oses me dire ça. j'ai osé naa wax nga dem doo taxaw ma wax ak yow. waaye pare ma nag. yow tu vas le regretter. yow ma la je regrette pas. en plus il m'éclate la porte. ndax lan mooy képp ku di góor bu góor ñu door sa sër jigéen la jabar dañ koy neexal man mi meeɗa yiɗi dum a rokkay piya neɗɗo an a jettani kalis don ko ɓe piima eɓe jettani kalis makko ni ɗum dey jahli kam di min dey dum no jahli kam
ajjataani xaalis makko ni ɗum sirani asalaamaaleykum aleykum waa Rose lii musibam naaru lii lan la moom sëñ la ilaha illallah Rose sëñ waaye Rose li doon del metti na waay kenn yéenewu la ko Fadi maa dey ci àll bi laa ko dégg ñu naan saw li nga ko def la metti na nii ma fa bu xel daal di ñëw mo nder de mi ngi nekkal na si biir kono Seydou Yor moom day door ba mu dee tey bi jëtaane kaalis ma ete yow mu dañuy kaalis am na kaalis loolu mënut a nekk agressé ko ba pare te dañu lu dara ci moom ay mbuuru bi jëtaane dara te ñu ngi woon ak 200 000 francs dara jëluñu ko 200 000 dara jëluñu ko man loolu moo gën a jaax wopp boji may kaalis kon ñii xam nañu sax kon ñii nag suñuy ennemi lañu bu yeboo ñu jóg seen kaw te xam ne dinañu dal suñu kaw ma ak yow mii mun loolu mu tane kenn yéenewu na ko ah Diallo Comment tu vas? saw mu tane Je viens juste de l'apprendre ma ne xaaral ma daw comme ay dëkkandoo lañu. wallaahi Mais y a beaucoup mieux. La santé ça va bien. te Diallo Oui papa. day door ko te jëlul kaalis bi C'est pas possible. jëtaane kaalis makko bi mun tane nit ki mënoo koy jàpp nga yor xaalis bu toll noonu jëlus ko gaañ na kon ñooñu ñen leneen lañ bëggoon kon ñooñu xam nañ ko Insécurité dafa bëri si dëkk bi. Loolu nekk fu muy jóg si. te bu ñu waxee ñu ne insécurité normal la kon woni o sécurité wan ko kon woni o sécurité nga saw dañuy jóg suñu bopp ñii ñi ko def xam nañu ko kat ñi ko def xam nañ ko kat Vraiment, je viens juste de l'apprendre ma ne xaaral ma daw si seet si la. Vraiment beaucoup de courage. Merci. yow pour yow ci petit château yow da gaa si yow mën nga maa nopp yow xamoo ne ñu la def lii ñu la agressé maa la ñëw. yaa ma def nii maa la ko def. jarul jooy. ñaan naa la bàyyi ma ngir yàlla ak yow mënu la ma bàyyi dañuy nabante rek. médecin kii woote médecin dawal raxay dox de dox tey jooy tey nekk foofu tey jooy loxo bi mooy metti. loxo bi mooy metti loxo bi waaw wóor médecin waaw wóor médecin wóor médecin ki seen kii yi suy reenu seen bopp day dugg suuf déedéet wax lu mel noonu yow fan lañ ko fan agressé la wax moom fan lañ ko agressé xeddee tali bu xom day wax man de dafa war naa yooyu jeex na fi sax ras a médecin bi noonu médecin boobu toogal toogal C'est pas facile à apprendre, mais tellement intense. Voilà, Madame Sow, voilà. Donc voilà 50 000 francs pour ma participation. Bravo, monsieur Sow, c'est ma participation. Bravo, on est ensemble, c'est la famille. Donc voilà, il n'y a pas de problème. On est ensemble. Vraiment, merci beaucoup. Et bon rétablissement. Merci bien. Merci. Allez, bye. Beaucoup de courage. ku ñëw wax ko nekkuma fi loxo bi day métti ku ñëw wax ko nekkuma fi nekkuma fi maanaam nekkuma fi. ok. jooy
Allô? Comment tu vas? Oh, kan la? Donc yow 1 mois rek taxal nga fàtte ma nii. Waa man la Guigui, ta chérie préférée. Ouais, ok, tout ça c'est pas important. Mané, j'ai besoin de toi à 15h aujourd'hui. Yo, Mani. 3h00. Donc bëgg nga ñëw sama kër dama la soxla. defuma ko tey te defuma ko suba. ñëw. Et xoolal yorobuma fonto dama ne 15h00 je vais te voir chez moi à la maison. duma ñëw tey suba. boo ñëwul 3h gisuma la sa doom yi fu ñuy jàng xam naa fu ñuy jàngee. Seen proviseur ñoom ñëpp je connais tout le monde je me suis très bien renseignée si tu viens pas. dama leen di kidnapper tu reverras plus jamais tes enfants, ok? D'ailleurs, je t'ai mon téléphone. Allô? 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 Rosa, ana kawe yi ban heure la ñuy wàcc xale yi ah. waaw xale yi wàcc ko ñu yow doo xool xale yi ban heure la ñu war a ñëw fii nii man du ma xam lan moo nekk si xale yi xaw ma lan moo leen jot nii. mais une heure dafa ko. voilà. aywa alhamdulilah suba sa yow alhamdulilah. ñëw ngeen alhamdulilah rabbil alamin. dere toog. alhamdulilah. tàggal leen ci biir. xaw ngeen dox yoo seen papa ji. xanaa lii nekk na lu bees. yoro la. jam. Baba. maa ngi dem. ah mi ngi koy naji. waa yoro. yow gaaw na lu xew. fan ko kii yaay. jam. fan ko kii. ma dem soosu daal di woon fii wax ni ko bugg pour mu jëndal ko nag. waaw. farlu cee ndax loolu mooy képp ku di góor bu góor ñu doon sa sër jigéen la jabar la danga koy neexal moom. loolu la woon. loolu du looy lijjanti jeeg la may jeeg maa koy lijjanti maa ngi dem te ñëw. jeeg la may jeeg. rakay. Rosi. maa may ñëw. Rosi rakay. rakay Rosi bul dem. Rosi am ya. donc sacrifice. Rosi. salaamaaleykum. waaleykum salaam yow man de am naa gan yow voilà comme ni ma la ko doon waxee rek ginaar bi moins d'huile assez moins de piment aussi. Et madame Sow yow gëj naa la gis depuis lors à l'hôpital te monsieur Sow il va bien naka yaram bi ça va. tey sa loxo yow ndeke caga bu mag nga. yow yaa ma bett. quel drôle de politesse. yow naka ngay ñëwee sama kër madame Diallo nga ne sama jëkkër na la gunge daral. en plus da ngay jënd nag xaw ma béy xaw ma ginaar xaw ma lu mu doon ndeke da ngay fen sa bopp nga doon lijjanti. oh là là. caga bu rëy nga. madame Sow vous m'agressez là. waaw caga bu mag nga. ah bon. madame Diallo li nga def yëpp dugg na ci sama loxo bi. et puis quoi. dara ump ma fi. ñi nga yónni yaa agressé sama jëkkër yëg naa ko. yow loolu rek nga yëg. ba ci menace yi ci hôpital. ah yëgoo ràcc bi sama biir yëg naa ko. yëgoo ko biddanti bi yëgoo ko. madame Diallo. madame Sow. si jamais tu touches à un cheveu de mes enfants madame Diallo di nga xam man maay kan. xoolal madame Sow s'il te plaît ah. damaa bëgg nga déglu ma non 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 maa ngi seral yaa ngi tàngal
duma la permettre nga ñëw sama kër di ma agressé ah. ah li kër la. ngay wax ay waxu jëkkër. ah ci kër nga nekk. yow ci pukus nga nekk. yëguma ko sa toddi boobu. ci kër sa pukus googu lii de moo ko tane. dégg nga li ma am xaalis nga may jaay ëppale woo ma xaalis. te gënoo maa dëkk ci dëkk bi li ma mën a lijjanti fii. kaar bi sax mënoo koo lijjanti. yaa ngi dégg li ma la wax. boo mënoon lijjanti da ngay lijjanti sa jëkkër. man ñaari baat rek laa lay wax. ñaari baat rek laa lay wax. xoolal ne ma touche pas. man je me mélange pas au microbe dama bëgg nga déglu ma. ne ma touche pas. boo meree sa jëkkër na nga ko takk sa tànkulal man je l'ai pas appelé chez moi. dégg nga li ma la wax. sa jëkkër intéressé wu ma de dama ne samay doom laa la wax. ah gis nga. bu laal samay intéressé dama ne bu laal samay intéressé woon du doon ñëw di bu laal samay doom madame Diallo fa laay yem. bi muy ñëw fi di fi ràcc bay biddante waxu la ko de agression la wax. merci. moom waxuma la agressé waaye prochainement c'est son coup que je vais tordre. loolu liggéeyantuma ko man li ma gën a intéressé mooy samay doom te samay doom ñooy sama trésor fii laa leen teg. ne te fous pas de moi. dama ne merci. que ça soit la première et la dernière fois ngay teg say tànk sama biir kër. ah am courage naan danga may menacer. je vous emmerde vous deux dégg nga li ma leen wax. leen de wax naa la ko. loo may wax yow sama wax du ci bari te damaa bëgg nga dégg bu baax li ma la wax dootuma ci delluwaat. xoolal xam nga li ma lay yëgal yem ak xoolal ça suffit xam nga li ma lay yëgal d'ailleurs. ma ne d'ailleurs laa wax. maa ngi dem naa ni ñëw yow sa jëkkër ne ma ay téeméeri at ngay def di waaye di ko lang ak arabe yi yow sax dem nga ba weex ba niroog arabe yi waaye merde waaye lii la ñuy def rek kenn mënul nekk si mais je sais pas quoi tey leen seen jëkkër yi boo leen bañee ñu nekk fi di doxaan man je l'ai pas appelé moo ñëw sama kër bëgg ma ñëw ràcc ko fi bu ñëwee nag ñu defar ba mbaax je l'ai pas appelé. ndax lan mooy képp ku di góor bu góor ñu doon sa jigéen la jabar dañ koy neexal moom ak ne yow soxna si ma sa toor ci xeet bu wan a neex ba kenn doom wan a maa dina laaj jàmmal salaam dem naa këram jaar dem naa police. léegi nag ay police yi lan la ñuy wax si affaire police yi. affaire police balaa maa ñëw ci affaire police Yoro kenn yebu ma yow yaa ma yeb Yoro yow yaa ma sonal man sama moromu jigéen bu ma yebee rek yow yaa tax yow lan la yow Yoro lan la wax ma lan la waaye nag bàyyi mu të te man àddunaa sa kanam. asalaamaaleykum. allo waaw. salaamaaleykum. noo def. waaleykum asalaam wa rahmatullah. waaw noo def. alhamdulilah. ah ku baax naa def waay. lii tey. waaw ku baax baal ma tuuti après nga war ma. waaw ci kanam incha allah. waaw ku baax. na nga def waay. naka yi tey. na ngeen def ak coono yi. alhamdulilah tubarkalla. naka waa kër. sant yàlla. na ngeen def ak boutique ba. alhamdulilah tubarkalla. naka yaram bi nu mu def. alhamdulilah alhamdulilah. yaa ngi féex bu baax. alhamdulilah wàllu saw mi nga naan saw mi metti nu mu def bàyyi na. tàngaay bi tam bàyyi na. alhamdulilah alhamdulilah alhamdulilah. yàlla na yàlla dolli wér gi. yàlla dolli wér gi. ñu sant yàlla kon moom mi nga xam ne moo la may wér. suturaal ñu tam ba nga wér ñu jël sant yooyu jox suñu borom ndax moom moo yooyu sant. alhamdulilah garab yi ab boo tee dina la ko jox mooy sa dernier rendez-vous. dina la jox garab yi wax la ni ñu koy naanee. bu ko defee daanaka pare nañ ndax comme que yàlla dogal ni la dal yëpp moom bàyyi na. alhamdulilah jërëjëf kontaan naa sant naa yàlla yàlla kontaan. di la dolli nag fàttali la fàttali suñu bopp di fàttali képp koo xam ni itam yaa ngi ci dund bi nga bàyyi xel ni kat po gi nga xam ni moom daanaka baaxul ñu bàyyi ko. ndax ay gàllankoor rek la lay indil. bitig bee nga nekk nga xam ni daanaka ku nekk ngay gis. ku ami soxla ku ami jafe-jafe te nit ñi moom seen bëgg-bëgg da leen jaral lu ne. boo toppee ci loolu nag ba ku la diis soxla nga diis ko sa soxla. mën na dem bind la ay jafe-jafe. kon nag soxna yi fay ñëw di la leb koo ci mën lebal nga wóolu ko lebal ko ca la tax koo mënta lebal bu ko lebal. am na yàlla jàppal la jërëjëf xasi ko numéro téléphone la. waxuma man kon sama benn mbokk bu feebartu. dafa naa dem nañ ci borom taw fii. dëgg la dëgg la dëgg la
dinañ di nekk nag ajjuma ji Touba. samedi gi Thiès la ñuy nekk. alxames ñu nekk Kaolack. dimanche ñu nekk Ndar. Dakar moom ñu nekk fi talaata comme nii. talaata comme tey. waaw waaye nag bu dee ko numéro boobu rek da ngay jël 77. waaw 473. 473. 17. 17. 17. waaw 77 473 17 17. waaw boobu boo ci wootee rek incha allah dana kii. ci gàttal yàlla ci gàttal yàlla. merci beaucoup. jërëjëf yàlla na yàlla kontaan. jërëjëf nuyu ma mbokk yëpp. jërëjëf. boo demee suuf rek dinañ la jox garab yi wax la ni nga koy jëlee dégg nga. incha allah baax na jërëjëf. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. patron. bisimilah ko si daal na nga def. alhamdulilah. nga ñaala dis. alhamdulilah. bisimilah. ça va bisimilah. alhamdulilah. tabarkalla. maa léegi yaa ngi lekk bu baax. yaa ngi récupéré bu baax. nekk yaram bi. sant yàlla bu baax. sant yàlla kay am naa taw bi. dina baax dina baax incha allah incha allah. mooy comme meew yi ma la joxoon. voilà ki mooy meewu tawféex. mooy meewu tawféex. man wax am na sax yeneen jàngoro sama yaram sant naa bàyyi na. meew bi bëri nañ njëriñ donte ke yow sa yaram loolu moo la sa jàngoro moo la indiwoon. mais kii li mu mën a faj bëri na. man noonu sax wax dëgg yàlla jox na ma numéro téléphone man wax ma man. waaw kon man asuma mbokk yëpp. dëgg la. képp ku jàngoo mu wokkatu tuuti. dëgg la ñu dem si médecin dëgg la numéro bi lii la 77. 473. 17. très bien. taw féex bu tawee rek féex. taw féex. yàlla baax na voilà. jërëjëf. waaw loolu jërëjëf waaw merci waay. ko sida. defal lu ma jabar yëpp ah. ma yóbbaale ko. voilà. ku di góor bu góor bu jóor sa sër jigéen la jabar la dañ koy neexal moom. inspecteur loolu doy bu ngeen ko kidnappé samay doom loolu tax ma ñëw fii su ma xam ne doonee benn ñu àttee ni gis nga kii jarul sax xam ku bon la. bandi bu mag bandi bu kole ko bu raw bandi kole bandi moom ndax woo ne ma ci këram ma ñëw mu ne moo rey ñaari ji karam moom mii mu ne moo rey ñaari ji karam si léegi nag kuy rey ay góor xam nga kooku bandi saa woppima ngoppa bandi sa nangi nanga bandi soo ko bàyyee nag bàyyi nga ko xam ni moo gën a graaw sax feebar Ebola yi Ebola bi def virus Ebola yi moo gën a nekk virus mortel la moom ndax ay côté bi teel lay reyaate xanaa loolu sañ loo ñëw ba fii nga weddi ko ndax policier moo taxaw nga weddi ko sa kër yaa ma ko wax jërë ñii toog bandi la jàpp nga bandi bàyyi bandi loo ko weddi. léegi yaakaar naa su ma juumee dégg ñoom ñaar ñëpp li ñuy wax. effectivement monsieur l'inspecteur dégg naa ne. xanaa ba nga ci am xalaat ba ci def. effectivement vraiment lépp li mu la wax mu ne man maa ko wax man maa ko wax. yaa ngi dégg mais dafa am li tax ma wax ko parce que man je ne peux pas concevoir góor kilifa gu toll ni moom ñëw bëgg ma def foyekaay je ne peux pas l'accepter je suis désolée. moom muy góor respecté jabaram et mu jël yeneen jigéen ñi comme ay chiffon c'est pas normal moo tax depuis le premier jour bi mu ñëwee sama kër fanaan si séquñu dara parce que je savais qu'il n'était pas sincère yaa ngi comprendre parce que am na affaire yoo xam ne waroo ko def sa moroom nga nekk góor am sa jabar respecté ko am say sœur am say doom yu jigéen respecté leen ba pare nga ne doo respecté yeneen jigéen ñi tu trouves ça normal bi mu ñëwee sama kër nee naa ko man kilifa laa caaxaan taxumaa jóg man je lui ai fait des menaces certes mais c'était pour lui ramener à la raison pour lui donner une leçon de vie mais taxul mu changer jël jigéen ñi bëgg leen def foyekaay pour lan nga am sa jabar respecté ko teg ko place jabar ba pare jël doomu jàmbur yi di leen foye pour quelle raison moom fu mu ko wekk man mënuma concevoir une femme responsable comme moi muy jaabante guddeeg bëccëg ne dama la bëgg maa foye duma ko nangu effectivement lu mu wax man maa ko wax yaa ngi comprendre mu jógee ci loolu damay wax soxnaam si que vraiment maa ngi jéggalu
man ay doomam duma def dara ay doomam c'était juste que pour mu xam ne àdduna bi lépp looy def nit rek nit mën na la def li ko raw yaa ngi comprendre looloo tax maa ngi koy ñaan mu jéggal ma. mais vraiment je l'ai pas fait pour lui faire du mal ou bien pour faire du mal à ses enfants loin de là loolu laa amoon li may wax. madame Diallo yow waroo maa baal waaw man mii maa la wala baal fii ma toog nii bu ma doon glace sey gis nga bu jigéen ñëpp meloon ni yow góor ñi dinañ jug man mii maa la wala baal. amul benn problème madame. vraiment baal ma ak. amul problème madame Sow. voilà liñ ci bëggoon ñëpp daal mel ni yàlla def na ko. atte ngeen seen bopp li ñu taxoon a jóg ñun ñëpp yàlla def na ci jàmm. parce que Rasulullah inspecteur bi mu juddoo ba si tey comme tey li ma rus nii musuma ko rus sama àdduna musuma ko rus li ma rus comme tey. ci rus nga dëkk yow rus bu doon salaire yow moom yaa ngi ëpp xaalis. man li ma lay dolli comme conseil yow en tant que góor man mii di inspecteur de police tey dama jëlee ci ñaari jigéen ñuy leçon rawatina yow mii di góor ni man lii war na la jàngal nga respecté sa jabar fonk ko teg ko place am te en plus que yow loo mënti def ak loo mënti wax du yaay fajal sa bopp yoon am na si dëkk bi ñëwal ba fii police wax nga soxla ñu saafara mais du yow yaay fajal sa bopp vraiment li ngeen def nii kontaan naa ci tool